asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa mbokk yi Face au Destin ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko di nuyu Serigne Adama Diakhaté mi fekk ci buntu bi kon ni ngeen ko xamee rek ab débat boo xamante ni tey moom moo fi war a am ci diggante Oustaz Fadal Ndiaye ak Serigne Khadim Bousso yaakaar naa du jar sax ñu fiy nekk dafa ay détails wala ay faram-fàcce ñëpp xam nañ li nga xamante ni mooy jubluwaay bi te dañ leen a tënkoon tamit wax ji 1 heure de temps la ñuy am. lu dul ñu dem ba gis ni rek am na temps boo xamante ni war nañ ko cee mën a dolli tam aju ci li nga xamante ne mooy débat bi boobaa tam yaakaar naa ñaar ñi nga xamante ni ñoo ko seq duñ ko bañ. kon bu ko defee débat bi yëpp xam nañ ko sujet bi xam nañ ko muy ab lettre boo xamante ni ñoom ñaar kii dafay ñëw di saxal kee ñëw di dàq. bu ko defee la ci am solo rek mooy kenn ku ne argumenté li nga xamante ni moom mooy li nga indaale. aussi tamit daanaka modérateur sax du jar yaakaar naa mu nekk fi di laaj parce que maa ngi dégg sànq ñu doon def info bi ñu ni modérateur dafa war a màcc ci li nga xamante mooy wàllu histoire ak yu ni mel yaakaar naa mais ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk am nga sa dégg-dégginu bopp am nga sa gis-gisinu bopp xam nga fi ngay xalaatee xam nga li nga xamante ne mooy li yendu maanaa ak li yenduwul maanaa bu ko defee kon kenn ku nekk ci ñoom dañ la bàyyi nga gaaral li nga xamante ne moo nekk ci yow boo paree la nga gaaral keneen ki am na droit laaj la ci ñi la lii ak lii foo ko teg bu ko defee nga tontu ci ñëpp ñu ngi déglu ñu ngi bàyyi xel yaakaar naa ni débat bi gën na yomb comme ci mbëri ni ñu ko yaakaaree kenn ku ne di daw di xiiroo naan fii la ak fee la kon loolu lañ amoon ci li ñuy ubbee bu ko defee incha allah ñaar ñi nga xamante ni ñoo seq mbir mi muy Oustaz Fadal Ndiaye ak Serigne Khadim Bousso mën ngeen a tàmbali tafaddalu mashkurin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه waaw kay sëriñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax si Mouhamed Diop di siyaare sëñ Babacar Fall Xidma di siyaare sëriñ Fadal Ndiaye di ndokkeel yéen ñëpp ñaan suñu borom dafa ñuy taw fexe defal leen ko waaye di siyaare mboolem ñuy digal ci groupe bi yëpp di wax rek ni incha allahu tabaraka wa taala fa séen ma ànd ak yéen ci li nga xam te ne moom lañ doon xaar boobu ba léegi muy débat bi jëm ci lettre bi ndax sëriñ bi moo ko bind wala bind ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi nuyu mbokk leen jaar wala benn mbir rek bu ma bàyyiloo mbokk yi xel mooy maa ngi dégg ñaari modérateur wala benn mbokk ma ko waxoon wax naa Ousmane xaw ma ne jot na message bi débat jarul ñaari modérateur benn mbir bi mooy modérateur yi amuñ question yu ñuy laaj modérateur ci débat man ak Khadim Bousso ñooy débat man may laaj Khadim Bousso may tontu man may laaj ma koy tontu waaye amul modérateur yi ñëw di ñu laaj ñu lay question ñuy tontu loolu débat saaniyan mooy modérateur benn doy na ci modérateur bi lenn rek lay def mooy yow lii mooy règle débat bi ci tàmbali gi su ne minutes yi la ñu may nit ki mu wax pour wàcc audio ñu ne loolu lañ ko may su kooku wàccee loolu modérateur bi wàcc nga loolu dañoo wax pour laaj na nga tontu su kooku tontuut modérateur bi na ko tontul waaye jeex na tàkk ñaareelu mbir bi mooy am na lu fi mbokk moom ñu tudd ne mooy nekk modérateur defoon ci benn débat bi amoon di modéré dem ba ci mujj ga débat ba moom moo ko tënk daal di waaye waxam daal dem yoonam loolu tamit nekkul loo xam ne lu ñu doxee la kon modérateur bi amul benn laaj bu may laaj man wala mu koy laaj ki may débattre ñaari modérateur amu ci njëriñ benn modérateur doy na sëkk modérateur day taxaw rek ci digg bi man ak moom ñooy débat point sangam lan la laaj tontu ci point sangam lañ laaj ci na ci tontu wàcceel benn audio bul wàccee ñaari audio xalaas kon du intervenir lu dul te dañ koo soxla. waxee sànq rek dama fas yéene gaaral li nga xam te ne nii moom laay njëkk a gaaral ba pare pour que mbokk mi bu fekkee day gaaral mu gaaral li may gaaral nag am na si boo xam te ne nii texte la am si boo xam te ne nii texte bi laay liir gaaral ko dinaa yónnee texte bi tamit ñu dégg ko li may njëkk wax mooy comme ni ma ko waxee woon keroog lettre bi Rawaan Mbay moo ko bind moo ko indi ci teejam waaye bu ñu delloo ci mbindum historien yu mag yi nekk ci yoon wi dañoo xam le ni lettre bi li gën a wér mooy Paul Marty moo ko bind loolu la ñuy wax ñoom te historien bu mag ci yoon wi wax na ko te mi ngi ciy taalif benn téere te wax bi sax inna ci YouTube wax nam demee yëpp ala kulli xaal docteur Rawxaan Mbay moo ko indi wax ni sëriñ bi ñu tuumaal ko ni sëriñ bi moo ko bind sëriñ Tuubaa maanaam moo ko bind xamaguma nag ñaata minute ngeen wax ni moom la ñuy wax ala kulli xaal waaye
li may njëkk wax mooy képp ku xam dëgg-dëgg sëñ Tuubaa xam fi mu toll ci position ci langue arabe ni mu ko jekkoo ak ni mu ko déggee xam usloob bi muy bind maanaam méthode bi muy bindee xam ni muy waxee tamit rawatina ci marxala bii nga xam te ni moom la doon lañ wax ne ci la bind lettre bi ku xam loolu rek da nga xam ne Serigne Touba bindul lettre bi du ci aw melo du ci lim làmboo tamit bu fekkee ci melo wi rek la ñu dellu la koy leeral mooy ñetti mbir mën na koo leeral mbir bu njëkk bi mooy ci biir lettre bi dañoo wax ni daje bi Serigne Touba daje ak mbaaxaan mi ngi nekkoon ci guddi gi te li wér mooy Serigne Touba bi mu daje mbaaxaan mi ngi daje mbaaxaan 18 avril 1903 ci Mbàkke Bawol ci heure 10 heures ci suba kon loolu day firndeel ni kon Serigne bi bindul lettre bi ma bàyyee wàllu arab gi rek ñëwaat rek ci madmoon bi loolu day wane ni shakl bi day wane ni ak madmoon bi yëpp day wane ni Serigne bi bindul lettre bi ndax daje bi mu daje ak mbaaxaan te lettre bi wax ko Serigne bi dajewut ak mbaaxaan waxtu woowu dajewut ak moom tamit ci ak guddi waaye ak bëccëg la daje ak moom a bàyyi sama naataango Fadel bu duggee bu fekkee am na lu muy ard wala mu am lu mu bëgg a laaj ci mbir moomu tamit ñu dem ci ba pare insha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñoo ngi nuyu mbokk yi leen ziar dañu yàlla subhanahu wa taala mu defañ tawfiq dafa leen ko xam naa di xaar Xaadim Bousso ni muy laaj aadama bu tontu ko ci ñu daal di dugal laaj yi toog daal di xaar ndax li mu waroon nekk li nga xam mooy muqaddima bépp débat te mooy doon suñu muqaddima débat bi mooy bépp sujet boo xam ne ay nit dañ ciy werante moo xam ci sujet diine la wala ci wàllu àdduna faaw ñu xam ñaari ñooñu fan lan mooy doon seen référence lan mooy mbir yi nga xam moo leen di boole ba suñ fa delloo dañ leen mën a atte la fekk ne ñëpp xam nañ ne sujet boo jël am na ay spécialiste yoo xam ne ñoom la ñuy dellu ci ñoom ñooy référence yi ñoom lañ jël seen i wax kon su fekkee dañuy wax sujet mel nii faw ñu xam ñan ñooy référence yi nga xam ne fa la ñuy dellu ngir mën a wéral wala ngir mën a daal di dàq moo tax may laaj Xaadim Bousso sama laaj yu jiitu mooy ci sujet bii ñuy waxtaane nga dafa laal colonisation laalaal li nga xam ne moom mooy histoire Sénégal ak diine ak tariqa yi rawatina ak bii di tariqa murid laalaale xam ne mooy sëriñ bi Sëriñ Touba ñan ñooy référence yi nga xam ne ñoom la ñuy dellu ngir mën a xam histoire d'un point de vue objectif mooy foog mu wax ma moom ñan ñooy ay référence am ci histoire ñan ñooy spécialiste yi mooy téere yi nga xam ne fa la ñuy dellu spécialiste yi nga xam ne fa la ñuy dellu ngir mën a xam lii wér na wala wérut beneen mbir bi tamit mooy ku wax histoire la chaque di nga wax li nga xam mooy archive moo tax ma bëgg a xam archive yi nga xam ne ñoom ñooy archive yi nekk Sénégal waa archive yoo xam ne moo laal période bi ñuy waxtaane di période colonisation boobu ñen ñooy spécialiste yi nga xam ne ci ñoom mooy archiviste yi ñu xam nga xam ne amoon nañ accès ci archive yooyu noonu ba ñu mën a fa dellu xam ndax archive wér na wala wérut jàpp naa ne loolu faw rek ñu daal di koy xam balaa ñoo tàmbalee lenn waaye doonte Xaadim Bousso bi ngi tudd naan ay kilifa murit ndax ja chaque ne su fekkoon ne lu kilifa murit yi wax ci Serigne Touba ma gëm ko jàpp naa duñ toog fii di werante su fekkoon ne lu kilifa yu murit wax Serigne Touba ma gëm ko kon jàpp naa ne tey jii maa nga te jumaay Touba ja sol sama mbaxtu di jàbbante diggante xabru Serigne Fall ak bu Serigne Touba kon loolu ma mënta doon lay xam-xam la kilifa murit yi wax moo xam kooku Guèye seetaan naa ay vidéo am si la mu wax Xaadim Bousso mën na koo déglu waaye ñun nañu indil ñun moom fa muy sukkandiku ba mën a saxal wala mën a dàq waaye kooku waxam moom ay kilifa murit ak ay nit ñu ay taalibe ak ay sax ay ñoo xam ne ci jamono jii lañ nekk ay historien la ñu wax mënta doon lay mukk ci li ñu waxtaane lay doon lay kay mooy aslu ba mooy cosaan ba mooy fa nga xam ne ñëpp fa lañuy dellu loolu tax ma koy laaj ki nga xam ne mooy Xaadim Bousso kon maa ngi koy laaj ñan ñooy spécialiste yi nga xam ne moom histoire pour xam histoire Sénégal ci ñoom lay dellu ñan ñooy archives yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd suñuy wax archives yi nga xam ne moom la ñuy dellu pour xam histoire u Sénégal wala histoire colonisation bi ñu colonisé Sénégal à l'époque bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. ngir débat bi bañ a jël temps parce que toog di xaar te man dama am beneen programme léegi Babacar Fall boobu nañoo daal di arbitré débat bi su fekkee moom daa bëgg kooku mooy arbitré Ahmed Diop daa dem bañ te toog daal bañ a arbitré waaye li nga xam mooy leer nag mooy Babacar Fall boobu amul lu may laaj amul lu mu koy laaj man ak Xaadim Bousso ñooy débat maa koy laaj may laaj amul lu mu ciy commentaire amul lu mu ciy teg du commentaire suñuy wax suñu paree tamit du commentaire ndaxte moom arbitre la kon loolu nañ ci bàyyi xel du bàyyi ba ñu pare muy tënk suñuy wax wala mu ci am suñu commentaire ndax fekkee ne Babacar Fall bi ma jàpp la defoon na ma ko fii nii ci ab débat kon mu leer
mën na ñëw arbitrer liñ ko sant rek mooy yow bul dépassé wala bul defaat ñaari audio ci kawam yow tontu lii la laaj ñëwal ci lii bu leen génn sujet bi jeex na waaye amul ab laaj bu bi laajte amul lu muy commentaire samay wax amul lu muy commentaire Xaadim Bousso amul dara lu muy def ñaari ñooy mën a Xaadim Bousso ñooy débat fekkee loolu baax na mu mën na ñëw insha allah daal di arbitrer. bismillahi rahmaani rahim laaj bi suñu fàddal laaj ni ñan ñooy archives yi nga xam te ni ñun ci lañuy dellu ku war a saxal lettre bi wala nga war ko weddi ci yenn archive ngay dellu yaakaar naa su ma juumul loolu la laaj ak tamit ñan ñooy spécialiste yi nga xam te ni ñooy att ci loola yaakaar naa dafa waxoon ni laaj biñ la ko laajee fokk da nga koy tontu bala ngaa dem ci beneen waaye laaj boobu amul dafa gën a xorom ndax moom daf koo tontuwaale ci biir yi waxam ndax dafa wax ni bu ma indil ay archives yu murit parce que reconnaître ma leen te archives yi muy wax man ñooña muy wax ñoo ma jàngal wala boog jàng naa ci ñoom te li ñuy waxtaanee nii tey sax ñoom ñoo ma ko jàngal bu reconnaître archives yooya kon li may wax nan la koy reconnaître te yaakaar naa pour mu laaj ma il faut même bu reconnaître li ma ko war a tontu sax war naa bàyyi xel ni am na ñuy diglu ñoo xam te ni sama tontu mën na leen convaincre wala mu bañ leen convaincre comme moom bu mu jàpp ni boppam lay laajal waaye na jàpp ni tamit mbooloo lay laajal kon waaye li am solo mooy sëriñ bi mu fi nekkee ñaar rek la fi nekkaloon ñoo xamante ni ay mbokkam lañ ak ñoo xamante ni ay noonam lañ maanaam ñoo fi nekkoon ay mbokkam su ma indee li ñu wax ci moom nee nga reconnaître ko ay noonam su ma indee li ñu wax ci moom man déjà du ma ko reconnaître parce que ay noonam moom ku ne xam ne lettre bi li wér mooy ay noonam ñoo ko bind kon yaakaar naa dellu ci archives yooyu dana xaw a compliqué ci moom parce que bu ma ciy dellu dama ciy delluwaat ci nit naa ci delluwaat sax ci loola waaye dina xaw a compliqué ci moom mais li ma ciy delluwaate mooy temps bi ñu wax ni ci lañ bind lettre bi mën naa laa indi li nga xamante ni moom la tubaab bi décidé woon te bind ko ci seen archives ñoom tubaab yi ci temps bi nga xamante ni mooy mois de mai bi nga xamante ni ci lañ wax ni ci lañ def lettre bi te yaakaar naa loolu moom la Rawaan Mbay saxal muy mois de mai bi nga xamante ni ci la lettre bi am li xewoon ci mois de mai bi laa la bëgg a tontu rek su ma la ci tontoo xam naa kon di nga xam nga dellu sa bopp yow comme gëstukan nga ci archive ya xool ba xam li ma wax mooy li am wala boog di lu am docteur Rawaan li mu wax noonu ni sëñ bi dafa woo commandant Thiès la wax ni dafa woo sëñ bi wuyuwut li wér mooy di ko sëriñ bi commandant Thiès amul droit woo sëñ bi parce que gouverneur bi Ndar mooy woo sëriñ bi commandant Thiès li muy def mooy dañ koy yónnee leetar mu jël ko yónnee ko mu dem ci sëriñ bi bu ko dee sëriñ bi buy wuyu ji yaakaar naa borom Ndar lay wuyu ki nga xam te ne moo nekk Saint-Louis moom lay wuyu kon wax boobu nga xam ne moom la wax moom dama lay indi li archive tubaab yi wax ba nga xamante nii mala boo xew-xew bi am ci histoire ñu bind ko ndax xëy na boo waxee sax ni mi ngi dem tubaab boo waxee ni reconnaître mouridisme ak seeni historien parce que boo ko reconnaître woon tey yaa ngi dem ci diggante barabu Sëñ Fallu barabu nangam di wër di def loola moom man du ma ci tontu ndaxte li tax mooy yaakaar naa loola kon yow am na ay borom xam-xam yoo xam yaa ngi jël seeni wax te seeni wax ya ngay jël pourtant am na loo àndut ak ñoom te am na loo ànd ak ñoom historien yi nga xam te ñooy bind ci yoonu murid buñ la waxee ci wàllu diine su la neexee nga ni buñ la wërloo xabru doo ko wër waaye buñ la waxee ci histoire nag su la neexee yaakaar naa war ngaa mën a wax war ngaa dégg dañ lay wax ci histoire te nga mën koo vérifier en tant que gëstukat nga nee na war ngaa mën a dem vérifier lañ wax ba xam wér naam dit xaaral ma indil la li nga xam te ni moo tax loolu mu wax ci lettre bi wérut ndax gouverneur moom ci boppam moo woo sëñ bi te bi mu ko woowee sëñ bi tontuwut bi mu tontuwut dafa yónni ci moom Mbaaxaan Jóob doomi Lat Joor Jóob mu yónniwaat ko Mbaaxaan ñëwaat ci sëriñ bi wax ko sëriñ bi gàntuwaat mu yónni maam Abdouloo sëriñ bi gàntuwaat ci la alif bi nekkoon Thiès ci la binde wax ni sëriñ bi dafa yor ay ngànnaay loola la ko waral ay alliwa yu gisoon ak yu mel noonu daal di xam le ni am naa benn agent secret bu tudd Omar Niang dinaa ko jox 300 dinaa ko jox ay nit mu ànd ak ñoom dem dinaa ko wax mu dox ci suuf dem nuyu sëñ bi jébbalu ci moom jox ko addiyee xool ba xam ngànnaay yi ñu wax am na wala amut ba mu demee mu nuyoo sëñ bi 20 dërëm sëriñ bi jëlul xaalis bi ni ko jox ko kooku toog
mu jox ko ki toog sëñ bi jël ni kooku demal nga jox ko fuqaraaw yi ci biti daal ni Omar Niang moom nga xamante ni moom la Alice yónni moom la commandant bi yónni woon ni ko bu subaa ci tëkkusaan buñ jëlee sa mbat na nga ñëw ci man ba mu ñëwee sëñ bi ni ko képp ku la wax ni la sama donga la te du jëfee ndigal xamal ni waxkatu lu amut la ni ko jëf yiw nag lu mu toll lu mu tuut suñu borom dana la fay li sëñ bi wax daal ni ko li ma siñeente sama borom nag mooy du ma sax défense bay reyee aw yoo sax wala aw wañ du ma ko rey nga xam tontu na Omar Niang ci lim doon wër si ba Omar Niang ba mu delloo ca Victor Alice daf koo wax ni ko xam naa ni kon sëriñ bi dafa am information ni dañ doon def tajassus ci moom dañ doon def gëstu information ci moom moo tax mu tontu lii ma lay wax nag man maay saxal yaay weddi yow mi weddi nag normalement li ma laaj sa bopp nga ko waroon laaj daan ni kon sëñ bi am na ngànnaay dinaa yónni ay sordaal ci moom yoo xam te ni naa leen jox ay ràbb yoo xam te ni day ànd ak tooke bu ñu àggee ñu rey ko gouverneur ànd ak moom ci loolu mu yónni 150 personnes yoo xam ay sénégalais lañ ak 50 personnes yoo xam te ni duñu ay sénégalais ak 20 000 cartouches la leen jox ñu déparé ci waawoon war a dem song di sëñ bi ci Daaru Manaan tasante sëñ bi génn jëm Ndar tasante sëñ bi di génn di jëm Ndar lii moo xew ci date bii nga xam te ni moom lay wax léegi nag tey nag man dinaa laaj ay question tamit comme laaj nga ma te li may tontu bu la convaincre ak bu la convaincre jàppal ne yow rek nekkoo fi am na ñuy déglu ñoom dinañ wax tax convaincre na yeneen déet waaye man li ma lay laaj mooy yow bi nga gisee lettre bi ndax dem nga gëstu jiwaat ba xam sëñ bee ko bind wala bind ko fan nga gëstoo loolu ak ci ban borom xam-xam moo la ko wax ak ban archive nga ko waxe ak ndax laaj nga kenn ci famille sëriñ bi wala kenn ci borom xam-xam yi nga xam te ne ñoo nekk ci sëriñ bi ak ndax dem nga IFAN ba gëstu fa ba xam lettre bi vérifié nañ ko wala déet ak ndax accusé de réception de lettre bi ndax am nga ko wala amoo ko bi nga xam te ni tubaab bi sëñ bi bind na tubaab bi lettre xam nga tubaab moom bu jotee lettre dana indi accusé de réception accusé de réception lettre bi maa ngi lay laaj boo ko amee ngay dugal ko fii ci groupe bi nit ñi gis ko ndax tamit sama beneen question mooy ndax yeneen lettres yi ndax lettres yi Paul Marty bind bari na ndax yeneen lettres yi nga xam te ni dañ nag man dinaa laaj ay question tamit comme laaj nga ma te li may tontu bu la convaincre ak bu la convaincre jàppal ne yow rek nekkoo fi am na ñuy déglu ñoom dinañ wax tax convaincre na yeneen déet waaye man li ma lay laaj mooy yow bi nga gisee lettre bi ndax dem nga gëstu jiwaat ba xam sëñ bee ko bind wala bind ko fan nga gëstoo loolu ak ci ban borom xam-xam moo la ko wax ak ban archive nga ko waxe ak ndax laaj nga kenn ci famille sëriñ bi wala kenn ci borom xam-xam yi nga xam te ne ñoo nekk ci sëriñ bi ak ndax dem nga IFAN ba gëstu fa ba xam lettre bi vérifié nañ ko wala déet ak ndax accusé de réception de lettre bi ndax am nga ko wala amoo ko bi nga xam te ni tubaab bi sëñ bi bind na tubaab bi lettre xam nga tubaab moom bu jotee lettre dana indi accusé de réception lettre bi maa ngi lay laaj boo ko amee ngay dugal ko fii ci groupe bi nit ñi gis ko ndax tamit sama beneen question mooy ndax yeneen lettres yi ndax lettres yi Paul Marty bind bari na ndax yeneen lettres yi nga xam te ni dañ dagul daal audio yi bari na ñetti audio bari na ci débat benn audio doy na kenn wax daal tontu beneen mbir mooy ñetti question bari na ci benn audio wala boog ci benn intervention li ma waxoon nañu def point par point audio par audio waaye ngir gàttale li feeñ ci wax ji nii mooy Khadim Bousso xamul histoire mooy li muy wax ni nekkul lam da koo maîtriser mooy xamuñ ci dara sa lay wax ndaxte suñuy wax ci ab mbir nit ki foog mu xam lan mooy référence yi nga waxuñu ci wàllu gëm-gëm li ñuy wax mooy histoire loo gis dafa am ay spécialiste am yoon bi ñuy jaar pour saxal pour dàq mais Khadim Bousso xamul loolu mooy ne xamul lan mooy archive moo dama laaj archiviste mu naan ma archive ndax ñàkk xam lay archive moo tax mu naan archiviste moo tax ma koy laaj archiviste mooy wax ay sëriñam li ma koy wax mooy ne fii nekk ñu di wax ngëm-ngëm ku nekk su fekkee la nga gëm nga wax gëm say maam mën na la nettali lu la neex waaye nag historiquement pour ñu sax ay bér dafa am yoon la ñu ñuy jaar dafa am loo xam ne moom mooy doon preuve archive suñ ko waxee nekkul loo xam ne da nga ko denc sa kër sa maam daal ne lii déedéet dafa am loo xam ne dañ koy daal di koy récupérer ca jamono jooju daal di koy teg am loo xam ne dañ koy defoon déclassifier ko nit ñi buñ koo xool ndax contrôle nañ ba xam ne lii lu wér la am loo xam ne duñ ko déclassifier bu naam pour des raisons yoo xam ne sensibilité nit ñi la wala parce que amagul ay preuve leer la lii mën nañ ko c'est réellement archive bi nekk na loo xam ne nañ ko authentifié loolu ay borom xam-xam ñoo koy def yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu nekkut mooy liggéeyu muhaddis bi nekkut mooy liggéeyul faqih bi mooy deman boo jël su kon xadis dañuy dellu ci muhaddisuun ni su fekkee ne fiqh la dañuy dellu ci xam ne mooy fuqaha yi moo tax Khadim Bousso débat bii nii mënu cee indi lenn lu dul la nga xam moom la gëm
parce que loolu tax ñu fee toog mooy sama sëriñ bi neen sama sëriñ neen sama sëriñ loolu fekk loolu taxuñu fee toog ndaxte xam jaarul fa nga xam fa la war jaar te suñuy wax di xam ne mooy histoire ci histoire colonisation Sénégal amut kenn kuy bind ci histoire Sénégal ci colonisation ku mënti doon nga defub tey nga bind ci histoire nga bind ci lu tax ne soo tuut ñii wala boog delluwoo ci ñi zéro ngay am ndax ñii ñooy sangay ñii ñooy ñi nga xam ne ci lañ saxal li nga xam mooy histoire ñoom lañu dellu seen i téere am na ñoo xam dañoo jamonoog Sëriñ Tuuba ab Paul Marty dafa jamono Sëriñ Tuuba te Paul Marty mosut amul benn forêt Sëriñ Tuuba dafa doon tagg yu mag a mag moo tax bind bind téere boo xam ne bi njëkk bind sax mooy les mourides de Ahmadou Bamba étude de l'islam sur le Sénégal bind ko ci murid kese bind na ci Niger bind na ci dëkk yu bare am na keneen ku ñëw ci ginnaaw ku ñu tuddee Vincent Montaigne pour fonkoon Sëriñ Tuuba wala fonkoon murid la doon teg am na ay archivistes yoo xam ne ay sénégalais lañ bu ko ni Saliou Mbaye nga xam nekk na président ca archive xam ne ñoom archive yi ñoom dañ ko yoroon amoon na ku ñu Omar Ba bind na Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales am na ñeneen di bind nekkoon ay Cheikh Tidiane Sy bind na ci ba ci Rawane Mbaye duñu tudd te ñëwaguñ ci li nga xam ne moom mooy Rawane Mbaye am na yeneen Sénégal yu bind ay Gana Fall am na Papa Demba Fall ay docteur ay historien même Pape Demba Fall Gana Fall sax suñu ñëwee ñoom di wax ci mbir du ñu jël seen i wax lu dañ ko delloowaat ci archive ba lu dañoo delloowaat ci li nga xam ne moom mooy archive yi waaye duñ delloowaat nag sama maam nee na sama baay neen la jàngi sama sax li moo tax ma laaj bi jiitu mooy ne Xaadim Bousso xamut histoire du Sénégal ci lan lañ ko war a delloo ba mën koo weddi wala daal di koy mën a saxal kon lii mooy li jiitu woon. ma lay laaj ndax yeneen lettres yi am nga ko ndax gis nga ko bi nga gisee lettre bi tamit deuxième question bale benn la waaye am na yu ne ci ron gi bi nga gisee lettre bi tamit ndax yow xam nga biographie mbindum sëriñ bi ak ndax am nga information ndax sëñ bi da koo bind wala daf koo imla daf koo dicté kenn mu bind ko ak biographie sëñ bi ndax xam nga loxo sëñ bi muy bindee ak nan la sëñ bi daan bindee ndax xam nga ko déet ndax xam nga ni sëñ bi daa bindee beneen bi mooy ndax yow jàpp nga yow ci li nga jàngee ci diine bu fekkee jàng nga dara ci diine ndax koo xamante ne nii xamees na ci moom wax lu amut ndax bu nee nangam am na da nga koy jàpp wala doo ko jàpp da ngay jàpp ni loola mu wax dëgg la wala déet te mii noon ci moom ay wax yu wuute ndax kii bokk na ci ñi siiwal leetar bi nga xam ne sukkandiku nga ci ñoom koo xamante ni wax na ay wax yu wuute yu bare yooyu ay laaj la yoo xamante ni bëggoon naa laaj la ko beneen bi mooy bu fekkee sëriñ bi moo bind leetar bi bu fekkoon sax na ni moo ko bind yow loolu lan la lay jëriñ ak lan la lay wàññi yow. dafa mel ni dafa xaw a yeex de dama yàkkamti ndaxte temps 1 heure temps lañ ñu waxoon léegi beneen bi ma ci loolu yi mooy maanaam leetar bi Rawane Mbaye nee ci Paul Marty la jógee Rawane Mbaye nee leetar bi ci Paul Marty la jógee te leetar bi ak bi Paul Marty di ñëw Sénégal ay différence bi maam kenn mënu koo lim maam bu fekkoon leetar la rek leetar bi ak bi Paul Marty di ñëw Sénégal di nekk fi nekk ñu koy boole sëñ bi maam leetar bi jiitu Paul Marty fii ci réew mi maam leetar bi nga ko ay noonu sëñ bi di sos Paul Marty ñëwagu fi kon noonu ya ko sos dañoo mujj ragal ñoom daan ni kon leetar bi nañ ko askanale Paul Marty waaw naa déglu li nga wax ma dama ñëwaat. mbokk mi def na ay audio yu bari dama bàyyi ma wàcc audio wax dëgg yàlla maa ngi ñëw dama bàyyi ma wàcc samay audio léegi nag question la moom la njëkk a laaj question bi mu njëkk a laaj mooy ne moom ci lay li mu njëkk a sukkandiku ne ci lay dàqee leetar bi mooy ne Serigne Touba gisewul ak Mbaxane Diop ci guddi gi li njëkk mooy ne ci leetar bi nekk ci fenn ne Serigne Touba daf la gisee ak Mbaxane Diop ci guddi gi loolu mooy di jiitu kon amut fenn fu leetar waxee Serigne Touba daa gisee Mbaxane Diop ci guddi gi ñaareel bi mooy ne la mu wax ne moom Serigne Touba dafa gisee Mbaxane Diop ci dimanche gi nii mooy dal ma tudd leen ak ñeneen ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne tudd ma leen ci historien yi dellu seen i téere suñu eggal duggee débat bi dañ dellu seen i téere ñoom ñëpp wala ñu ci bari ñoom andi nañ loolu waaye teewut nag li nga xam ne moo nekk lettre bi te ñoom nit jug bëgg a bañ loolu ndax jàpp ne loolu amut ñoom andi nañ ko amul benn contradiction bu nekk ci loolu ñaari mbir bi mooy su fekkoon ne sa dafa sax ne ci lettre da cee nekk ne waa ji dafa bind ne Serigne Touba daa gisee Mbaxane Diop boog ca guddi ga loolu mënut a dàq lettre mu jarrat ne am na leneen lu sax ni Serigne Touba gis na moom 10 heures su boobaa da ngay daal di xool léegi
ndax ñaari yoon la gis ak moom ndax benn yoon la wala ñaari yoon la noonu noo koy saxalee da nga koy saxal historiquement doon ko saxalee ay nettali da ngay demaat ci archive yi xoolaat la nit ñi wax daal di boole su fekkee da ngaa gis ñii di saxal 10 heures ñii di saxal ñaari wala boog ñii di saxal ci guddi gi nga daal di xool nooy def ndax da ngay boole ñaari mbir yi ndax ci benn ndax ñaari gise la woon fekkee ñaari gise doo benn problème ndax benn gise la woon fekkee benn gise la su boobaa da nga mën a tarjeex nga xool ban moo ci wér bu ci wérut waaye loolu da nga koy jaar historiquement doo toog sa salon rek daan ne wérut sama sëriñ ne nañ wérut loolu nekkul du waxi dara loolu du waxu xam-xam du waxu dara ànd ak ne lépp mbaaxaan jóg jaayte biir yi waxut ne dafa gise moom ci suba ga waaye su fekk dafa gis moom ci guddi waaye fekkoon daa wax dafa gis moom ci suba gi sax mënut a doon benn lay pour ne lettre bi amul ak fa nga jaar ba sax ak 10 heures yooyu suñu xalaat loolu ñu wax suñu sëriñ ñu koy wax wala nañ koy delloo ci téere yi nga xam ne ñooy historiens yi ñu ngi dégg ñu koy wax dañ koy delloo mooy ci historiens yi loolu la ñuy càmbaree ba xam ndax li wér na wala wérul kon loolu mooy premier point bi ngay ñeen ni pour dàq lettre bi mën nañ koo jël daal di koy sànni fële toftal nga ci yeneen laaj soo bëggee ma tontu ko ndaxte yaa ko laaj ànd ak ne dañoo war a def benn débat day doon méthodique benn par benn ba suñu jógee fii lépp leer ci bopp nit ñi. ok sëñ Fadel wax dëgg yàlla jéem naa la respecté ba sonn waaye naa ko jéem di continuer waaye respecté woo moom parce que yow ni nga may traité nii rek déjà day war ne yow amoo ay argument wax dëgg yàlla amoo ay argument avec le respect bi ma la jox nag nga ni mënuma débat ci lii parce que sama maam laa lay wax pourtant waxaguma la ba tey sama waxu maam de te indi naa lu bari mais kon xaaral ma indiwaata la leneen Antoine moom yaakaar naa xam nga ko Antoine bu fekkee ay mutaxassisun ngay wax ñi nga xam ne ay spécialiste lañ ci mbir mi Antoine yaakaar naa xam nga ko bu baax a baax Antoine bi lii la wax ci Sëñ Tuubaa ci jamono yi ngeen di wax leetar bi Antoine moom lii la wax ci Sëñ Tuubaa te du ab jullit nee na kii ma gis li ma gis ci moom am na benn force intérieure boo xam ne daf ko judduwaale xaw ma nag fu mu ko jëlee ak fu mu àndee moom waaye li ma leer ma daal mooy man xaw ma fan la loolu daal laa mën a xam ci mbir mi te ni ma ko gisee mooy jëflante ak ay taalibeem nag ak i mbokkam mosuma koo gis ci kenn te xaw ma fan la ko jëlee mënumaa fexe ba xam ko li ma xam daal mooy nuurun nabawi indahu nuurun nabawiyun maam leeru prophète light moo ne ci moom nee na leeru yonent la gis ci moom nee na ak benn secret divine boo xamante ne nii dimbali na ko ci mu am xol bu set wicci yéenewul kenn lu bon ba tax na ni muy jëflantee ak i noonam noonu lay jëflantee ak i soppeem am jikko ji rafet joo xamante ni jaaxal na ñëpp tamit ak xol bu weex tàll boo xam ne yéenewul kenn lu bon lii laa seede ci moom man Antoine lii laa seede Sëñ Tuubaa waaw mais Antoine bu seedee li ci Sëñ Tuubaa kay wax dëgg yàlla te da ngaa wax ñu indi la ay mutaxassisuun waxi Antoine jooju da nga koy gëstu RFI ci boppam tey nag mu leer naa ñu confirmé ko ñoom waa RFI tamit waaw ñu confirmé ko ñoom waa RFI te sama laaj yi tamit tontoo ji bëgg naa nga tontu ma ci mooy yi ma la laajoon tànk nii fàtte woo ko yaa ngi koy liir te xam nga ko tontu ma ci après tamit nga tontu ma ci waxi Antoine ji te nga tontu ma tamit ci li nga xam te nii wax naa la ko lépp ci wax ji ñu yow continuer. bëggoon laaj ci ñaareel bi mooy ndax liir nga téere Rawane Mbaye bi waaye da ngay gis ne liiru téere Rawane Mbaye bi ndax la mu njëkkoon a wax mooy ne Rawane Mbaye da koo indi ci annexe loolu ay nar la Rawane Mbaye ñu ko indi ci page 432 daal di bind référence bi ci annexe ba ci annexe bi fan la delloo mbir bi mi ngi ko delloo ci archive nationale la ko delloo ko fan ci dossier Sénégal Rawane Mbaye balaa moo bind thèse boobu noonu dafa dem ñu daal di koy ka nga xam ne mooy Omar Ba nga xam ne jamono jooju moo yoroon archive ya daal di koy ibbil archive ya Omar boobu noonu la nekk ca lettre ba la ca nekk ci sëriñ bi daal di feebaroon la ca nekk ñu daal di koy woo la ca nekk muy négocier ak tubaab bi lépp da nga ko fay delloo mu yóbbuwaat la ci archive national dossier Cheikh Amadou Bamba daal di lay dugal pièce ba dañu indi fa yeneen mbir yow indi la pièce ba nga xam ne fa lañ koy classifier ndax dellu naa foofu pour xool na lettre ba loolu ay waxi du waxi dara li ñuy jàngee histoire nekkul bépp archive bu ma nit indil damay dem ba foog teg sama bët dog ne wér na yow li ngay wax fii lu bari sunu laajoon 10 heures boobu Sénégal nga affirmé ne c'est la mbaaxaan gisee que Serigne Touba ndax dem nga vérifier ko te da nga ñëw fi di ko affirmé yaa ngi ci affirmé naan Paul Marty ba mu ñëwee Sénégal boobu
fekk na mbir ba jàll yow yaa wax ne Paul Marty moo ko bind loolu say sëriñ ñu ko wax loolu waxu teguñu ko fenn Paul Marty ba mu la mu indi ci archive la dafa nekkoon président archive yi moo tax la muy indi ci archive la koy teg te mu benn spécialiste bu ko remettre en cause ci archive yi mu indi askane la ko ci jamono jooju amul kenn ku ko remettre en cause lu dut ay murit yoo xam ne dañoo ñëw bëgg koo def ab noon ci sëñ bi te nekkuloon noonu sëñ bi naa la révélé benn mbir benn photo dong bi nga am yow photo dong bi nga am ci sëñ Touba photo kese bi ñëpp nangu Paul Marty moo ko photo sëñ Touba te photo boobu yaa ngi koy jël sooy gént sëñ Touba soo koy xalaat ba mu koy génte mu ngi koy xalaate te ka ko njëkk a indi mooy Paul Marty moo tax Vincent Monteil ni Paul Marty ci boppam moom moo photo Sëriñ Touba kon loolu tegee ko fële ndax Sëriñ Touba def koo imla daa taxaw bind ko ndax ba muy bind koo toog ndax ba muy bind da doon génn ndax ba muy bind dafa nekkoon ci néegam ndax da doon jàng alxuraan loolu amul solo ngir saxal lettre bi wala bañ koo saxal mooy ne lettre bi ba ko rawaan bay indee dafa indi fan la ko jële mooy ci archive yi soo demee ci yeneen téere yu bari yu bind ci Sëriñ Touba te noonu ko objectivement moo xam David Robinson la moo xam Gana Fall la moo xam Demba Fall gi ma tudd la moo xam Vincent Monteil la moo xam ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp da ngay gis ne jamono jooju noonu di 1902 jëm 1903 balaa ñu ko yóbbuwaat Mauritanie balaa sëriñam ba nekk ci Mauritanie di intervenir ndax yërëm ko da ngay gis ne ñoom ñëpp dañuy indi ay archives yu wan ne sëñ bi daa tàmbalee di négocier yéen a ko bëgg a def ayib waaye mën naa bayal sax ayib waaye noonu lu wéri te mën nañ ciy indi benn par benn te doo ko mën a teggee nen rek loolu samay sëriñ nee nañu wérul ndaxte ñoom dañoo jàpp ne sëriñ bi warta feebar wala sëriñ bi warta mën a négocier te mu négocier ba muy faatu ñu daal di koy jox li nga xam ne mooy légion d'honneur bañut légion d'honneur ba la mu bañoo rek moo ñu indil ko li nga xam ne moom mooy croix bi daal di koy jox diplôme bi looloo muy lefal mooy sax ci archive yi li ñuy débat tey du débat ndax Sëñ Tuubaa ku baax la woon wala nekkuloon ku baax ndax seel woon du la see wax jooju xam naa ko bu baax gis naa ko ñu bind ko loolu Antoine wax ci te ñori na Antoine Gomis wala Mbindi wala Fall wala te doo tudd sax fi ñu ko tuddee loolu nga xam ne moom la Antoine wax ci moom mu Paul Marty bi ngeen di wax naan bëgg koo def noonu Sëñ Tuubaa wax na lu raw loolu Sëñ Tuubaa loolu nekkut moom mooy problème bi problème mooy ne lettre wér na wala wérut loolu noonu wuteelul ak dara ak lettre bi sëñ bi dañ koo sosal yi mbir ay noon di dindi lettre di yóbbu ci gouverneur ba bëgg koo sosal bëgg ay courrier yu bari dem di wax dañ koo woo mu bañ lànk ba defal ko ab lettre boo xam dañ naan benn moom mooy je suis carte de Dieu du ma jógee fii ma nekk mu bind lettre ngeen daal di teggi ay tuuma daal di won gouverneur bi ne ko ñooñu la ñuy wax dara amu ci man dama lay toppal dama lay déggal kon Antoine nee na sëñ bi naaw na ci jaww ji sëñ bi doon na ku baax la woon sëñ bi gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo foto ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nekkut mooy sunu débat loolu dindiwut dara ci lettre boobu noonu li nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind ko Sëriñ Tuubaa ñiy témoin ci moom bari na loolu te loolu nga def nag ba saxal na Antoine témoignage boobu nga ne lu baax la foofu la ñu jaar nag ba saxal ne lettre bii ne kenn mënu koo teggi historiquement loolu nga teg ko ci say pas-pas ci sa gëm-gëm ki ko indi daf ko indi jële ko ci archive daal lay delloo ci archive ñu daal di koy daté daal di koy tamponné kon loolu mooy li nga xam ne moo tax ñu xam ne lettre wér na dellu nag ci yeneen téere xool ne kenn bindiwut loolu xool ñu nettal histoire bi yépp dañuy nettal histoire Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi ci ay étape boo xam ne dafa beru ñu daal di koy tuumaal amul ak sekk lu ñoom dara yóbbu ko mu dellu si tuumaayo continuer tubaab bi gën a jaaxle ndax ndik ñi gën nañ koo topp ñu def seen i tappale ñii di dind ñii di boole sëñ bi di jéem a weddi ñu daal di koy yóbbu ndax la loi du plus fort est toujours la meilleure foofu la ñu gëmoon moo di justice ñu daal di koy yóbbu siw sëriñam ba mu dem ba gis ne léegi nag lu bari sax ma nga cay négocier waaye ba tey bugguñu influence bu amoon ci taalibe yi dem ba ëpp leen i loxo leen daloon ci Omar Fouti Tall daal leen dalaat ñoo leen koy yóbbu résidence surveillée waxu ko fi dara fii nii dara man nga saaga maag nga ñàkk maag saaga nga respecté ba ñamal loolu yitteelu ma am na argument awma argument loolu weesu nañ ko tungandi du toog ñuy nataal ma ne ñoo ngi débat indil ñu lan
ci lan nga teg bëgg ne lettre bi yorut à part samay sëriñ nee nañ ba loolu la xamoon samay sëriñ nee nañ qaala shuyukhuna samay sëriñ wax nañ lu suñuy sëriñ wax loolu mooy dëgg la chaque ne loolu nekkut na si nañuy mën a daal di taxawal histoire Sénégal boo xam ne dafa wér ndax ku nekk say sëriñ nettal noonu nga waxee say sëriñ ñu gëm ko noonu la Tijaani amee seen i sëriñ ñu wax ay mbir yu weddi la say sëriñ wax nan la ne di attee ku ne day gëm la nga gëm te ku ñooñ suñu ñëwee daan wax seen sëriñ la ñu wax sëñ bi fam na mu jugee Dakar wax seen bëgg bañ ko indi Dakar na fa ñëwee wax sëñ bi mbir yu bare da ngeen di takku ne lan nañuy def dañuy dellu ci archive bi kon mooy yow dañuy dellu archive bi waaye fekk ku nekk da ngay jël sa sëriñ ba dem déglu sama sëriñ mu wax sa sëriñ keneen déglu sëriñam kon dëgg kenn du xam fu mu féete kon bàyyi li nga wax samay sëriñ ñaañi ñu wal ci lettre bi nga wax ma kan ci Antoine yooyu ngay tudd Gomis ak Mendy kan léegi nag historien yooyu noonu tubaab yooyu noonu kan moo ci weddi lettre wii nii wala kan moo ci remettre en cause négociation sëriñ bi ak tubaab bi ak sax lu ma tax ñu dem ba jox ko li xam mooy légion d'honneur. waaw kay li gën a firndeel ni yow li ngay wax tegoo ko ci xam-xam te xamoo ko da ngay tudd ay tur ngir igra ngir jéem a gondi ñi ay nit ñi bu ko defee ñu ne kii dellu na ci archive yow yaa delluwut ci archive ndax boo dellu woon ci archive da nga xam ni Rawaan Mbay ci boppam mi bindoon téere bi mi waxoon da ko jël ci archive ba mu demee ba gis lu wuuteeg archive yooyu ak gis lu gën a wér sax daf caa dellu ginnaaw ñëw Tuubaa jéggulu leen ci coobare boppam moom Rawaan bañ demee ba argumenté ko suñ Moustapha Lo démentir ko mu dem ba gis la wér moo ci boppam dafa dellu si waat Tuubaa daal di jéggulu waat Tuubaa te yow si coow lépp ci leetu Rawaan képp nga sukkandiku yow li ngay wax ni yëpp amul li ngay wax ne suñu daan négocier loolu moom li koy yombal tontu bi li yombal tontu bi mooy sëriñ bi musta négocier akub tubaab ndax lettre yi dafa bari woon ba nga demee di indi lettre bi moom ngaa dem yàgg Rawaan ngeen jëli yeneen lettre yi Paul Marty bind na yeneen lettre yu bi tuumaal nañ Paul Marty ni moo bind yeneen lettre yu bokk bi moom ngaa dem ci loolu nga dem def ci ko di nga xamante ni loolu jamono yi loolu di am yi ngay wax ni sëñ day négocier ak yooyu sëñ bi ci boppam dafa bind benn lettre wax leen ni leen li ma leen di xamal mooy képp lettre bu mën a ñëw ci yéen li ma bind lii la mooy maag yi ngeen bokkuñ fuñ jëm li ngeen nekk nekkuma ca li ma nekk nekku leen ca te duñ jubóo ci point mukk mën a yéen daal ni wasalaamu ala man ittaba al huda sëriñ bi suy bind lettre la muy wax mooy wasalaamu ala man ittaba al huda man du ma topp say principe léegi li may topp mooy liy jëriñ nit ñi lay topp ndax yow amoo ay principe yi débat parce que ce débat bépp mooy amoo xam-xam amoo nangam da ngay fen da ngay nangam yooyu xam nañ la ci xam nañ débat boo dugg du continuer nañ wax ci xam-xam laaj yi ma laa yoon tontuwoo ci ba tey amaa gisee sëñ bi mbaaxaan kooku moom yow nga ne amul relation ak mbir mi ah kay yow léegi nee nga gisante rek moom gisee suba léegi indi luy firndeel ni guddi gi la gisante moom man dama ne la gisee suba la gisante moom léegi indil yow luy firndeel ni gisante rek moom gisee suba ci guddi gi la gisante moom te guddi gi moom téere bi da cee sax fi jaw fii léegi la téere bi te mbaaxaan moo doon yóbbu affaire bi indi luy waaye loolu beneen bi mooy li ma lay waxaat mooy sëriñ bi bu doon négocier ak tubaab yi duñ dem ba delloo si waat ba duñ dem ba àgg ak moom ci di ko génneewaat dëkk ba bu doon négocier ak tubaab kon tubaab yi duñ ko génne kon tubaab yi duñ ko yóbbu Gabon duñ ko yóbbu Gànnaar duñ ko yóbbu Mayomba bu fekkoon day négocier ñoom fii lay toog nekk ak ñoom di waxtaan ak ñoom di sàkkonte ak ñoom jàmm waaye leetar bi xam nga ni mos kuy tukkandiku naan sëriñ bi dafa doon négocier tubaab ndax leetar bi xam nga ni amoo xam-xam xamoo li ngay wax tamit beneen bi mooy waxoon laajoon naa ay laaj mbindum sëñ beeg yokk nga ci sax naan ay fam toogoon ba mu koy bindee waxuma loolu dama laa laaj ay laaj dama bëgg nga tontu ma ci ñii modéré débat bi nañ ñu kii ci loolu nga tontu ma ci laaj yi may laaj bu fekkee mënu ma ci tontu kon ma continué waat indiwaat sama ard insha allah lettre bi sëñ Tuubaa bind moom mi ngi nii dafa leer nañ dafa wax ne bismillahi rahmani rahim min ahmad ibni ahmad ila qaidi njaareem mi ngi jógee ci ahmad bamba dem ci capitaine njaareem yuxiituhu ilman bi anna hada huwa aljawab min katibi hadihi alxuruf lii mooy tontu bi jógee ci ki bind laaj yi daan ni ko lettre bi mooy kooku mooy jaamu yàlla bi nga xam te ni moom ku dul yàlla doyu ko daan ni ko assalaamu ala man ittaba al huda indil ma benn lettre yow Fadal indil ma benn lettre bu sëñ Tuubaa bind boo xamante ne nii lañ cay wax mooy sëñ bi da koo bind ba àggal te waxu ci bind ko tubaab bi te bind ci wassalaamu ala man ittaba al huda indil ma benn lettre bu bokk bi boo xam sëñ Tuubaa moo ko bind tubaab bi wala boog indil ma benn lettre boo xam sëñ Tuubaa dafa bind tubaab bi
te bindu ci wasalaamu ala man ittabaal huda ku xam sëñ Tuubaa xam ni bu daa bindu tubaab fa mu koy tàmbalee fa mu koy jeexale yépp mooy wasalaamu ala man ittabaal huda ni yonente bi daal nuyoo yéefar yi daal ni ko ginnaaw ba nag na nga xam ni jot naa sa leetar xam nga leetar bi rawaan dafa wax ci biir leetar bi nga xam te ni moom ngay saxal ni sëñ bi dafa bind yow moom daf cee wax lu leer wax ni leetar bi sëñ Tuubaa agsi na ci moom leetar agsiwut ci moom ndaw agsiwut ci moom leetar bi loolu la wax leetar bi ngay saxal ni dafa wax ni sëñ Tuubaa ndaw agsiwut ci moom leetar bi agsiwut ci moom te sëñ Tuubaa moo wax ni fii nii waxu bu leer nañ mu sa leetar bi agsi na ci man te li ma lay tontu mooy anni abdullahi taala wala atarif bi rububiyyati ghayrihi wala bi siyadati ahadin siwahu li ma lay xamal mooy li ma lay tontu mooy man maay jaamu yàlla mu kawe ma te du ma reconnaître nguuru kenn ku dul yàlla wala sangte kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala wala ashkuru wala arda an ghayrihi du ma sant du ma gërëm ku dul yàlla wa huwa allahu al ahadu al a'zamu al akram moom mooy yàlla mi nga xam te ni mooy kenn moo gën a màgg moo gën a tedd wasalaamu ala man ittabaal huda lii boo xoolee al ghaybatul bahriya li Cheikh al Khadim ma ngi ca lettre bi ci archive nationale mi ngi nii jàkkaarloo ma dinaa ko dugal en français ki ko yóbbu woon mooy Balla moo ko yóbbu woon Thiès lettre baa ngi nii dañ ko traduire ci arab Seydina Omar ma ko doon ci téeréem bi ngay wax Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales 1889 1927 Seydina Omar Ba mi ngay wax ci page 97 comme nee nga Omar Ba dèjà yow Omar Ba kon xanaa doo ko tuumaal ak sa naaqut moo indi li ci ab téere wax ni léegi Sëñ Tuubaa tontu loolu ci nga war a wax kon beneen bi mooy da cay am lu ci nekk loo xam sëñ bi daawut waxee noonu mooy di wax naan tappalekat yeeg rambaaj yi ñoo ma dugal ci ñoo lay wax lii ci man waaye lii dëgg ci man awadan loolu amut am nañu daal bind di way tubaab di wax tubaab bi di ko wan naan ko Sëñ Tuubaa ci boppam yaa ngi koy tuumaal waaye rambaaj yaa koy tuumaal am nañu daal bi sama maam ci la wax suñu bàkk bisa qul lil amiri wala turhibka haybatuhu lam ca wax loolu la di wax tubaab bi ne ko li ñuy tuumaal Sëñ Tuubaa dara amu ci mais jëmbi Sëñ Tuubaa musta démontré loolu sax far di wax naan li ñu may tuumaal amu te nangam ak nangam bañ ne ko da ngaa dof na dafa leen wax ni man dofuma loolu leen tontu waaye tubaab bi li mu doon tuumaal Sëñ Tuubaa lii na ko ci tontu mu leer nañ tontu boo xam dañ koo bind bi xattil yadd beneen mooy lettre bi encre lañ ko bindee Sëñ Tuubaa dawul bind encre xoolal lettre bi bu baax lettre bi encre lañ ko bindee Sëñ Tuubaa dawul bind encre daal daa bindee moom Sëñ Tuubaa daal daa bindee beneen mooy date yi mu datee date yi nga datee ci lettre bi nga xam lañ ca bind mooy ay 1000 nangam Sëñ Tuubaa dawul bind 1000 nangam lim benn lettre Sëñ Tuubaa wala kenn fu mu bind 1000 nangam Sëñ Tuubaa ama jay sa lay wax wala ama nangam ci xuruuf yi waaye di ko bind mukk ci arqam Sëñ Tuubaa daw bind ci ay numéro ci ay araf la daa bind année yi benn mooy kenn ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa mustawa maam Cheikh Anta naan ko Cheikh Anta Sidi Gaawaan la ko wala Sidi Muxtaar waaye mus koo woo naan ko Cheikh Anta mooy lan Sëñ Tuubaa xanaa bu fekkoon jàpp nga ni jàngut xanaa du wax Cheikh Anta tontu ma sama laaj yi moo gën ngay wax te yi ngay wax waaw débat bi mu bëggoon mu demee ko mooy njëlbeen gi mooy question audio mais bëggee woon noonu da nga wàcce audio yu bari moo tax laaj boo xam ne laaj nga mu fàtte ko rek fàttali ma ko man damaa bëgg mbir yi leer laaj bi ma laaj nii ndax am na njëriñ lan mooy njëriñu sëñ bi su ko bind lettre wala bindu lettre lan la may jëriñ donte laaj woowu doon ba tey xam-xam wut ci li ñuy waxtaane mooy ci histoire pour saxal wala laaj boo amati njëriñ waaye dina ci tontu daf ñuy dimbali ci leneen loo xam ne leneen la yaa ko ci dugal mooy lan lay ñuy jëriñ lim may jëriñ mooy lenn mooy dimbali sëñ bi ba sos yi ngeen koy sosal mu mun cee set deram set ci ba kenn du ko ca topp mu am lenn lu muy régler ak yàlla ci mbir moomu mooy ci point bi muy jiitu ndax da ngeen a jël di mbir yu bari yoo xam ne sosal ko ci histoire Sénégal daal di ciy nag daal di koy tasaare ba pare nag taxaw ne kenn du wax lu wuteeg loolu ku wax lu wuteeg loolu ngeen jël ko menacé ko jël ko yóbbu ko mu jéggalu bu ko dóor daal di koy xañ àdduna lii tax lettre yi am solo te yeneen lañ fi mooy rétablir la vérité ba nit ñi xam dëgg moo féete xam ne ñu bari dañuy sos di ci dund waaye dund ko ñu dund sañ du suñu problème waaye problème nag mooy dañuy rey suñu histoire duñu xam lan mooy dëgg duñu xam mbir yi fi mu yem dañuy suul li nga xam ne mooy histoire Sénégal te histoire dafa baax ci cim réew waaye soo jëlee histoire daal di koy nag daal di koy falsifier am sa doole am sa xaalis am say taalibe ne kenn du wax lu wuteeg loolu problème la kon lettre bi amul benn problème amul lenn lu muy wàññi ci sëñ bi man pour man amul dara lu dul rek peut-être benn biir mën nañu ko jëy ñëw ci wàllu xam-xam mooy gars yi di jëli yéesoor yu la ñëw noot nga ne da nga leen defal samwa taa te nekk ko ci lettre bi kese la feeñee
loolu mën nañ cee daal di taxaw waaye amut lenn lu muy wàññi lu dul wane ne sëñ bi dañ ko nootoon jéem na sax mën na ko yokku sax am mbiram mooy ne moom de sore woon na tubaab bi sore woo xam ne la ko nit ñi doon sosal tubaab bi doon nañ ko gëm waaye nag nit ñi dinañ xam ne lañ doon wax naa dafa ñëw joxoñ tubaab bi di ko jox ñi wala di nangam ak def nangam di wax di ñëw ci télé di solo nit ñi xam ne ay naar kese la ku nekk daal di xam ne mooy histoire Sénégal comme il faut ba képp ku ñëwati wax histoire donte nit ki d'accord ci yow sax du la saaga du la dóor du la xas du la dangaa bañ kii du la wax du la porter plainte. te Paul Marty dafa nekkoon noonu Sëñ Tuubaa bi mu demee ba xam kan mooy Sëñ Tuubaa nag mu jaaxle Sëñ Tuubaa temmal ko ab noonam la woon nekk ki gën a bon ci noonu Sëñ Tuubaa di bind ci moom yu bon ci ay maraaxil waaye ba mu demee ba xam ne Sëñ Tuubaa uñ moroom mu dégg Antoine di wax ci moom ak yu mel noonu di gis yi nit ñu baax yi di wax ci Sëñ Tuubaa tamit gis fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa te mënta am ci moom tarfatu ayn ak ci loo xam te ne jëfi ku manqué la personnalité bi mu gis ci moom moo tax moom mu jël connaître loolu moo tax li ngay wax naan Sëñ Tuubaa mu bind ci moom lu rafet ci doon la ko bindee yaa ngi nii da nga wax ci nit lu ñaaw bu subaa nga wax ci moom lu rafet la nga xam fii ki rek ngay wax ci moom la nga gis ci moom nit moom lañ la ko attee ak nañ ko gisee ba atte ko boo demee ba séen ko ba jaxasoo moom ba jàmmaarloo moom man ko bañ a attee noona mais bu ma seenoon sama laaj yi ma laaj nga tontu ko mu leer nañ ñi et puis tamit nga leeral ma yow li tax nga ni leetar bi Sëñ Tuubaa ko bind fan la ko teg li tax nga ni Sëñ Tuubaa doon négocier ban argument nga ci am indi ma benn argument bu dul leetar bi di wane Sëñ Tuubaa doon négocier léegi indil nga ma ab leetar indil naa la leetar bu leer nañ ñi Sëñ Tuubaa bind ko signé ko wax wassalaamu alaa man ittaba'al hudaa muy signature bu ñëpp xamoon yow nga indi leetar boo xam kenn signé wu ko kenn waxu ci loola léegi yow waneel ni leetar bii lii fii la jógee lii moo wër wane ko indi leneen loo xam day leer nañ waaye waxagoo fi leneen loo xam te ni mën a sañ jàpp lu leer waxagoo ko. li jiitu mooy yaa ngi répété benn mbir lettre bi amul fenn fu mu waxee ne mbaaxaan dafa gisee sëñ bi ca guddi ga amul fenn yow yaa ko loolu amut su fekkee ne loolu daa am ci lettre bi indil ma lettre bi joxoon ma ne mi ngi nii loolu amut loolu kon yow say wax la lettre bi loolu nekku ci lettre dane bañ ko woowee ca guddi ga ca la daal di jugee daal di dem mu ne ma ngi fa egg ca xaaju guddi jawfulle yow nga ne jawfulle du arab loolu nga ñu ko wax ne jawfulle du arab xaw ma yaa ngi ca ba tey wala dem nga ci ginnaaw loolu mooy di jiitu waxul fenn ne ca guddi gi ba mu eggee ca xaaju guddi ga dafa wax ak dafa gisee mbaaxaan jóg kon ñaari mbir yi amul lu ci wute ba nga mën cee dàqul lettre beneen mbir mi mooy rawaan dafa dem daal di jéggalu waaye yéen di ku rawaan sa dina jéggalu ndax da ngeen seen i doole yor seen i yat di dumawaate ku wax histoire loo leen arrangé wut loo leen jàpp ne laaj sëriñ bi ngeen menacé ko xañ ko jante bi man nii sax xam naa su ma noonu ñeex yóbbu message bi mën naa jéggalu waaye jéggalu googu du teg dara du dindi dara ci dëgg rawal lu mu indi aw thèse la ay docteur ñoo discuté thèse boobu mu indi archive yi da ngay gis la mu indi page yi ñu ca delluñu fa waaye nekkut ñun ci rawante sëriñ Ba wute lettre boobu su amul woon sëriñ bi ci jamono jooju ba mu dellu si bañ yóbbu ko Mauritanie rawat na ba mu dellu si jógee Mauritanie dafa négocier yu bare ci loolu du ayib de ayib la ci yéen ku noot ci lislaam amul doole ay yéefar ñëw noot ko man moom lay faral sama xol moom lay sotle waaye dañuy rétablir mooy dëgg dañ ko noot moo tax mu daal di négocier léegi su fekkee ne nag sa laaj yi may nga ma tontu la pare indil la yeneen mbir yu dul jeex ci archive te yaa ngi nii li ma tax ma laaj la depuis le début ci lan ngay basé wu damaa xamoon loolu mooy damaa bëggoon xam ci lan ngay dellu ci ya ngay dellu pour saxal ne sëñ bi am na lu baax nga jàpp ne loolu lu baax la te mu nekk lu baax sa ngay dellu nag di dàq lépp ñooñu su la indilee leneen loo xam dafa wuteeg sëñ bi nga daan ne loolu ay noonu sëñ bi la yaa ngi indi ne Paul Marty indi na ay wax yu bari ay lettre wax nga dëgg yoo xam day won sëñ bi mu dëgër day wax sëñ bi ci lu baax waaw léegi li sa kooku su indee loo xam da ngaa jàpp ne lu bon la nga bëgg koo accuser nga daa bañ sëñ bi moo tax da ngay dàq ay mbiram xam loolu mënta jug loolu la fekk ne ko dara jubu ci waaw sëñ bi waxuñu leen ne sëñ bi musta am lu mu bañal tubaab bi déedéet bañal ci dans le sens mooy waxoon naa fii ne sëñ bi amul dara lu mus tubaab musa rëdd mu tegg déedéet loolu amul tubaab musa rëdd mu tegg waaye ci njëlbeen ka balaa ñu ko yóbbu Gabon daa toogoon ci rukkam daawut dugg ci buur yi yittewul ak loolu nit ñi di ko sosal mu sori leen bañ jàpp yóbbu mu del si xam ne fii ñu ko yóbbu woon fu ñu jafe la mu ëndaale feebar
feebar ba sonn maa ngi dégg seen géej googu daan feebarul woon ak di wax nangam ak nangam dafa feebaroon te am na yeneen lettre yoo xam moom bindu ko sax ñi ko doon seet ñëw bind de bañ yóbbee tubaab bi dina ko lire Omar Ba indi na ko ci archive yi bañ ko yóbbulee lettre bi sëñ bi dafa bañ daal di traité dafa feebar loolu daal di firndeel lettre bële ala kulli xaal ba mu vérifié ci la position yi changé te historiens yi noonu la ñu doxalee kon sëñ bi doon na dëgëral mën ngaa gis foo xam ne doon na dëgëral ak ñoom mën ngaa di gis foo xam ne daawut soxla dara daawut négocier ci dara waaye dem na ba mujj gi nag muy négocier ay lettre yu dul jeex boo ci indi mën nañu indi lu dul jeex yoo xam ne sax yenn saa yi da ngay gis ne ëppal am na ci négociation bi dem bay gërëm moom ak yeneen sëriñ di gërëm tubaab bi ci justice bi ñu fi indi ceddo yi dañ doon rey nit ñi ceddo yi nangam loo xam ne la fekk ne loolu moom mun naa doon ayib fekkee ne xooluñu contexte bi ak ñoom fa ñu tolloon bay wax yooyu. ko ci biir wax nga ne Paul Marty dafa noona woon sëñ Touba mu dem ba ci mujj gi daal di xam sëñ Touba tey léegi Paul Marty livre yi nga xam ne moom la bind di wax ci sëñ Touba kañ la ko bind léegi tontuma ci loolu ban at lu Paul Marty bind téere yooyu encore une fois Paul Marty yow yaa wax ne mu bind lettre bi waxuma la ko tey waxuma la ko suba lettre bi ci archive bi sëñ Touba moo ko bind yow nag doo jël say mbir yoo xam ne yaa koy wax saxi bopp daal di cay tabax bëgg caa defi argument di wax Paul Marty waxuma la fenn daa bind benn lettre askan la ko sëñ Touba amul benn historien la amul benn koo xam ne historien la bu nekkut murit wala boog ñuy bind ci murit daal ndax ñu bari ñooy historien di wax ci Paul Marty amul kenn ci boo xam ne spécialiste la bu ñëw daal di remettre en cause Paul Marty ne day fenal sëñ Touba mën ngaa remettre nag di en cause ne lii wérut waaye day fenal sëñ Touba wala dafa indi archive yu baaxut loolu amut wérut fenn léegi laaj bi nga laaj ndax am na fu sëñ Touba bind tubaab bi daal di bind ne te bind defut wassalaamu ala man ittabal huda sëñ bi dañoo nekk ci contexte woon sëñ bi da doon yërëmtalu xam nga loolu nga déggut ku yërëmtalu nag bëgg ñu yërëm la da nga am di nga changer uslub ak la nga doon waxee ànd ak beneen mbir moo yow li ngay bind li ngay tudd ci lettre da nga koy war di date nañu date bii la Sëñ Tuubaa mën naa bindawu lettre ci aw date ba ca topp benn ñëw mu daal di waxee neneen kon Sëñ Tuubaa bindoon na lettre daal ne ko jotuma saw ndaw loolu dafa wuteeg mu bindaat beneen lettre ginnaaw ba mu jotee ndaw wala jot naa sa ndaw mu bindaat beneen lettre ginnaaw ba mu jotee ndaw sëñ bi liiru da ngay ñëw dat ne dat nangam la dat nangam lettre bii nii kon ba mu ne jot naa sa ndaw ak ba mu ne jotuma sak ndaw même date bi la même weer bi la même jour bi la kon ñaari am du ci yorut waaye su fekkee sax tey jii laa bind lettre ne jot naa sa ndaw su ma bindee ne jotuma sa ndaw loolu noo mën a weddee bee ba ci des te bis yi bokkut kon li ngay wax nii teguwut ci benn xam-xam soo ma mayee nag ma ñëw léegi yaa ngi laaj nga doon laaj may tontu ngay laaj may tontu léegi nag tontul yow samay laaj yaa nga wax lu am solo nga ne Paul Marty moom dafa nekkoon daaw noonu sëñ bi mujj mu dem ba xam ne sëñ bi ko baax la tayib du ma la laaj foo ko teg ndax xamu foo ko teg da ngay wax di sànni noonu rek mais léegi sëñ Paul Marty moom téere yi mbind kañ la ko bind léegi su boobaa rek ñu delluwaat ci téere yooyu ñu xool jamono ji nga xam ne ci la noonu sëñ Touba la wala jamono ji mu bëggee sëñ Touba kon kay mbir bi léegi mu jeex kon su boobaa ñu xam ne la mu ci bind moom ne ko dog koo sosal su fekkee ginnaaw ba mu ko bindee mooy ginnaaw ba nga xam ne bëgg na sëñ Touba. xam nga li am solo mooy yow li nga war a bàyyi xel xam ko mooy am na yu bari yu mën a laaj tontuwoo ko wala da nga koy tontoo du nekk loo xam dana convaincre ñi lay déglu yow problème bi du problème bu gëstu boobu ba léegi yow ñaar nga fi indi Rawaan Mbay ak Omar Ba te man indil naa la Omar Ba te dégg naa ci ngay basé wu te man indil naa la écrit ba tey te it da ngaa indi taarix milaadi wala bu taarix raqmi taarix boo xam ne raqmi la boobu loolu tontuwoo ma ci ba tey Sëñ Tuubaa indil ma fenn ci am bindam wala ci ay xasaayidam foo xam bind na fa Ankar mbaa mu bind fa ab date boo xam te ni day wax ni 1900 nangam wala 1400 nangam amul doo ko gis abadan lettre bi képp nga ci am. beneen bi mooy yow li nga gëm jàng ko yow ci diine mooy nee nañ lii wóor na wala wóorut nit ñaa ngi koy wax man gëm naa ni wóorut lettre bi sëñ bi bind ko yow nga gëm ni sëñ bee ko bind waaye léegi demal nga xool sëriñ bi lim bind ci ay bayit demal nga xool junniy bayit rek waxuma la junniy xasida de waaye junniy bayit nga dem xool fan la nga ci mën a gis sëñ bi négocier akub tubaab sëñ bi la nga gis ci moom mooy lu wex xatt ci tubaab bi alwaylu leer na alwaylu kull alwayli lin nasara
waylun liman maala ila nasara yëmut sax si alkane ñoo ko de waaye ku jeng jëm ci ñoom képp waaye nan lay waxee loolu pare di weddi boppam di jeng di jëm ci tubaab yi kay li ngay wax ni maanaam sëñ bi négocier tubaab yi du ayib yow yaa ko jàppee du ayib waaye man ayib laa ko jàppee ndax sëñ bi ci boppam moo njëkk a wax ni loolu ayib la ci man waaw xam nga ñàkk xam rek moo la jàpp ñàkk xam moo la jàpp ndax yow sa sëriñ muy Ahmad Lo wala boog sa sëriñ la bokk téere bi ma jàngee tawxiid man muy Masaalikul Jinaan moom pourtant moom la jàngee tawxiid moom la di ci jàngee tawxiid te la ca Sëriñ Tuubaa wax moom maanaam moom bu kiyee bu la ca Sëriñ Tuubaa wax bu négocier rek weddi boppam muy Masaalikul Jinaan boobu Ahmad Lo sa sëriñ ca la njëkk jàngee tawxiid ca Sëriñ Tuubaa da caa wax lu leer naññi kon bu wëlbatiku waatee di négocier day weddi boppam te ci am mbindam man gisuma fi loolu te audio bi nga xam te ni ci la ko waxee demal nga xool ko am na mbokk mu ko dugal ci groupe bi mu leer naññi vidéo Ahmad loolu demal xool ko am na mbokk mu ko dugal ci suba ñu yokk ca xool ko bu baax a baax maanaam daal ku la dégg xam ni yow xamoo li ngay wax xamoo fi ngay taxaw ndax li am solo mooy boo taxawee ci benn point rek ci archive nangam te yow archive yi sax xooloo ko far ci téere aussi naa war ba képp ngay dem boo ci taxawee yëf yi du leer léegi nañ ko ne ci lettre bi ba xam li ñu tax a jóg ci débat bi mooy ndax lettre bi sëriñ bi moo ko bind wala bind ko man indi naa samay argument yi waaye sëriñ bi bind ko yow ba tey waxagoo benn argument bu authentique waxagoo ko damay wax rek nga indi estimal daal ni waaw mën naa am nangam mën naa am guddi la ko gis mën naa am suba la ko gis mais tontu ma ci yeneen moo tax ma njëkkoon laa laaj ay laaj ni la ndax yow xam nga ni sëñ bi bindee tontu woo ma ci boobu ba tey xam nga ni sëñ bi bindee xam nga méthode bindee xam nga loxoom bi muy bindee xam nga ab loxoom bu bindee nan lay bindee ndax xam nga ne sëñ bi da koo bind wala da koo dicté yooyu yëpp laaj naa la nga amul solo kay am nga solo parce que sëñ bi am na lettre yoo xam ne daf ko doon dicté am lettre yoo xam ne da ko doon bind lettre autorisation demande jumaay Tuubaa da koo dicté sama maam suñu Mbàkke bu so tontu ma ci yooyu yow ginnaaw xamoo sëñ bi am bindam nu mel xamoo ndax xamoo ndax lettre bi da koo dicté wala da koo bind xamoo tamit na muy datee xamoo na muy woowee ay tur kon yow sa ñàkk ragal yàlla moo la yóbbu ci ngay taxaw naan sëñ bi ko bind kon waroon ngaa leerlu ci yooyu yëpp doo ci wax léegi dañoo bëgg léegi Xaadim Bousso nañu liiral lettre bi ba mu jeex tàkk lettre bi mi ngi nii nañu Xaadim Bousso léegi nag daal ñëw bu ñu waxat ci leneen Xaadim Bousso doon wax ne lettre bi amut wasalaamu ala man ittaba al huda loolu ab dalil la ci la sëñ bi bind ko léegi lettre bi léegi mi ngi nii Xaadim Bousso nañ ko liiral ñu doo jàll ci leneen Xaadim Bousso nañu liiral lettre bi ñu doo jàll ci leneen tafadal léegi bi mu delsee ci les positions yi sensé te bi mu delsee mu taalif ay xasaayid yu ñu xam yoo xam te ni position bi changé ci xasaayid yooyu fa nga xamee ni yow fa nga mën a basé wu ni position bi changé rek mooy lettre bi nga xam ne kenn signé wu ko lettre bi képp te nga mën a signé basé wu ci ni sëñ bi position bi daa changé lettre bi képp ci nga mën a basé wu pour wax loolu waaye xasaayid yi mu bind ginnaaw beeg yooyu yëpp nga xam te ni ay naqar rek la ci tubaab yi di gis ak mbooloo mi ko toppaat ginnaaw bi mbooloo mi ñëwaat ci moom ginnaaw bi tubaab bi boo ko bëgg a négocier moom mu bañaat ak bañ ko bëggee takkal médaille mu xam ne du takk ab croix yooyu yëpp loolu ca mujj gi la kuy négocier kay xanaa da nga d'accord loolu da nga d'accord ñu takkal la médaille bi nga d'accord nangam waaye yow nanguwoo yëpp ba pare nga yow nga basé wu ci lettre bi sëñ doon négocier léegi négocier boobu indi ay xasaa itam comme lettre bi moom ñi ngi ciy werante indi ay xasiida sëñ bi genn xasiida wala benn bayit bu sëñ bi bind di wane ne damay négocier tubaab bi te sëñ bi moom ku ne xam ne am bindam li ci ëppoon mooy naf moo ci ëppoon wala man suuma ay way moo ci ëppoon indi ma benn bayitu sëñ tubaab boo xam ne ci négocier tubaab yi doo ko mos a gis ci àddina doo ko mos a indi ci kaw suuf tamit non yow yaa indi lettre bi liir ko donte lettre bi ay siyax yu bari ngeen ci am yéen mais liir ko yow man dama ko liir soo ko liiree ba pare bala ngaa boo defee ñetti phrase rek nopp taxawal boo taxawee rek képp ku sukkandiku ci say wax dana xam ne sëñ bi bindul lettre bi yow liir ko boo ko liiree ñetti seconde boo ko liiree ba juróomi seconde boo ko liiree ba liir ñetti phrase dinaa la décortiquer nga xam ne sëñ bi bindul lettre bi waaw ndax sëñ Tuubaa du màggal tubaab mukk lam leen di wax ma alwaylu kulla waylu li nasaara rek leen di wax waylu li man ila nasaara lay wax wala muñ leen bàyyi leen tasnis bi te xam ni yàlla képp fi nekk benn yàlla fi nekk loolu la sëñ bi daa bind tubaab bi waaw yow liir ko léegi bu fekkee wasalaamu ala man ittabaal hudaa gi nekk ci mujj gi moo tax ngay wax ku ko di gis xam ni da nga gisee idraaj ndax li tax mooy sëñ bi lettre yi muy bind da koy def ci njëlbeen gi def ko ci mujj gi la preuve mooy lettre bi ba la indil man
da koo wax ci njëlbeen nga wax ko ci mujj te bii ci njëlbeen gi waxu ci wasalaam amay taban huda waaye dafa màggal tubaab bi wan ko ni ko yaa fi nekk amirul umara wa xaakimul xukama dafa wax est ce que kon loolu est ce que xel nangu na sëñ bi bind loolu ci njëlbeen gi ñëw ba ci mujj gi may wasalaam amay taban huda day tanaaqut kon day tanaaqut ndax mënu koo màggal ci njëlbeenu leetar bi xasaat ko ci mujj gi leetar bi te ku ne xam ne wasalaam amay taban huda aw xas la xam nga leetar bi li am solo mooy leetar bi moom man li may décortiquer mooy sëñ bi bind ko samay argument la bul xool ñaari argument wala ñett rek te ma indil ma téeméeri argument wala fukki argument nga xool ci benn rek bëgg caa focus bëgg caa toog bëgg caa fanaan loolu du maa nekk abadan laa yumkin léegi njëlbeenu leetar bi sëñ bi nga wax ila amiril umara wala ila xaakimil xukama dem ba ca mujj gi mu naan wasalaam amay taban huda te leetar bi ma indil man da koo wax ci njëlbeen gi wax ko ci mujj gi waaw dem na sax baa ko taxiyati wa ijlaal ak taxiya wal ijlaal la indi li ñuy jox suñu borom subhanahu wa taala est ce que yow sa damir yow Fadal est ce que sa damir may na la nga mën a jàpp non suñ Tuubaa est ce que mën ngaa jàpp ci sa damir yow sa damir maanaam sa sentiment est ce que may na la nga jàpp ni sëñ bi dina wax ak tubaab naan ko ijlaal ak taxiya laajal sëb say ñëw laaj ko Ahmad Lo wala nga laaj ko Khalil Lo wala nga laaj ko ku la neex ci say machaayix ndax ñoom seen damir may na leen ñu gëm ni Serigne Touba dana nuyu ab tubaab di jëfandikoo ijlaal ak tanzim ak taxiya abadan laaj leen ñoom ñi xam Serigne Touba jàngal na leen ay téeréem ñu jàng ay téere Serigne Touba ci ron kippaaru Serigne Touba laaj leen ñoom yow xëy na amoo xam-xam booba te amoo damir booba waaye laaj say mbokki wahabis yu mag yi kilifa yu mag yi ngeen yaakaar laaj leen ba xam ñoom seen damir may na leen ñoom mën nañoo wàcc ci yàlla ne Serigne Touba dana bind di màggal ab tubaab xanaa ba pare bàyyi ba ci dolli mooy kuy négocier mën ngaa jëfandikoo yeneen baat yi bokkut ak di màggal di ki naa koy yàlla di ko tax ci yàlla négocier kay yomb na moom kay bu doon négocier bu ñu woon tubaab bi man daal léegi ànd na ak yéen ci li ngeen ànd léegi dematuma waaye lu mu fay nekk damaa feebaroon négocier kay jërul damaa feebaroon loolu mooy li gën a leer négocier ak tubaab bi jërul damaa feebaroon ak damaa nangamoon feebar ba pare woor négocier tubaab bi kay daan ko rek léegi daal amul problème li ngeen bëgg léegi dinaa ko def mu leer bu négocier woon ñu bàyyi ko Sëñ Tuubaa bu négocié woon duñ ko def résidence surveillée ci Diourbel Sëñ Tuubaa bu négocié woon du toog Diourbel ñu koy defal résidence surveillée abadan laa yumkin tubaab bi da koy bàyyi bu ñu bisi ndax dee sax Sëñ Tuubaa bu négocié woon sax du génn Ndar du jóge Ndar dem fee beneen bi mooy borom mbooloo la bu négocié woon day wax ko mbooloo leen négocié na ma tubaab bi ngeen ko xam na ngeen ko bàyyi xel dañu ko bàyyi xel ba mu yónnee maam Thierno dem ca tubaab ba xusoo na ba ak dëgër ga maam Thierno waxee tubaab ba suñu tubaab bu négocié woon maam Thierno du def loolu beneen mooy li may waxaat bàyyi ko xel bu baax a baax négocier jërul dekk di bind naan yaay buur yee yaay nangam bi jërul loolu négocier jërul loolu ab police bu la arrêté woon nga bëgg a négocier moom te yoroo permis doo fa nekk naa ko yaay chef ba yaay nangam ne ko rek man de dama am problème rek dimbali ma jàll la nga wax négocier moom waaye na yaay amirul umara xaakimul xukama tahiyatun wa ijlal baat yooyu ni ko sëñ bi di jëfandikoo ngir négocier buy négocier mën naa jëfandikoo baat yu gën a oyof yooyu ba pare tubaab bi reconnaître li mu wax daal da koy bàyyi mu ñibbiwaat këram sëñ tubaab bu négocier woon bu fekkoon ci ak mujjëm yow da nga wax ci ak mujjëm nga wax bu négocier woon ci ak mujjëm kon du toog Jurbel Touba lay toog parce que kon dañ ko jëlee Jurbel indi ko Touba mu ñibbisi mais sëñ tubaab ñibbisi ko dañ fi bàyyi ko la ñibbisi Touba njëriñam dañ ko tubaab bi ci loxoy tubaab bi la nekkoon kon léegi lan mooy tax mu négocier tubaab bi bàyyiwu ko kon bu négocié woon tubaab bi bàyyi ko mu ñëw mais bàyyiwu ko mu ñëw da ko bàyyi njëriñam def ko résidence surveillée suñ tubaab mos a négocier tubaab. man maa lay digalaat nga delluwaat ca majalis yi delluwaat ca sëriñ sa nga doon wax nga jàngalaat la diine te maa ngi dañ nag maa ngi désolidariser setal sëñ Tuubaa ba mu set wecc ci ñàkk alluwe gii nii ak ñàkk xam-xam gi nga wane ci wax ji nga wax mooy sëriñ Tuubaa sagam bind na ci ay xasaidam di ŋàññ nasaara yi loolu day tax nag ne du mës a négocier ak ñoom la fekk ne loolu ñàkk xam-xam féete ko kaw te Sëriñ Tuubaa jàpp naa ne doxee muus du doxee noonu jàpp naa ne xam-xamam moom weesu na foofu ndaxte lii di ay yéefar daat lay noot nga am loo négocier ak ñoom fekk weesuwul xadd bi sharia teg amut lu ko lislam date moo tax yàlla sonn naan laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalik fa laysa min allahi fi shay
illa an tattaqu minhum tuqaa wa yuxadirukum allahu nafsah wa ila allahi almasir. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xam ne mooy sa sëriñu sëriñ ŋàññi yéefar ya xam seen bon mosu koo tere mu daal di négocier ak ñoom ca sulhul Hudaybiya ba nangu mbir yoo xam ne du ko doon nangu su fekkoon ne am na doole lu taxoon mu mën koo mën a nangu. ba tax su nit jóge woon Makka fàqee fa nekkub jullit tuub dem Médine da ko waroon a delloo waaye su ab jullit jóge woon Médine dem Makka ñoom duñ ko delloo yonte bi nangu ko. xanaa ni nga may wax niveau bu toll nii naan ma doon ŋàññe yéefar yi kon looloo tax mënut a négocier ak ñoom loolu mën naa doon dalil pour weddi lii rawatina comme dama ñëw sa dëkk fekk la fa tiim la yori jaasi nga gis njëla jiitu ñëpp tubaab bi faagal galeen ñoo xam ne fekkee wilaaya woote woon nañ ko Omar Fouti su fekkee arme amoon nañ ko la Joor Jóob keneen ak keneen ñëpp tubaab bi faagal galeen nga gis leen nga négocier nga ñëw naan loolu dafa wuteeg la muy wax da leen doon ngaañ à chaque ne lii dama jàpp ni histoire rek mooy problème bi mais dafa mel tamit ci diine tamit problème bu rëy nga ci am. waaye dama jaxasee débat bi ma ak Xaadim Buso la moo ko bind ci loxoom moo ko bind ci tànkam ci encre la ko bindee muy bind dafa taxaw ak da doon dox ak loolu yëpp loolu amut njariñ ci mbir mi kenn du ci saxale dara. lettre sama wàcce ko Xaadim Buso dafa lettre bi amut wassalaamu ala man ittaba al-huda maa ngi koy teg nag naan da ngeen am ay seex yu bari lii fa ñu jóge mooy fa ñu gis ci nekk ci archive la ñuy photo mu nekk ci mais Xaadim Buso dina lire lettre bi wala du ko lire loolu lay wax ci ko Xaadim Buso lettre bi bu doon wax ci di yuuxu naan amut wassalaamu ala man ittaba al-huda di laajte wassalaamu léegi Xaadim Buso lettre bi dina ko lire wala du ko lire fekkee ne Xaadim Buso liirul lettre bi ñu xam ne Xaadim Buso jébbalu na mooy xam na ne lam doon bëgg a dajji mënu koo dajji na xooti leneen su boobaa nag laaj yi ko defee man fekk baax mën naa toog mu ma koy laaj mooy tontu bu jëriñu soo paree nag su ma leen tontu samay laaj ndax man di jàpp ne bëggoon leen leer na su fekkee mënuñu ko tontu ñoom rek yu débat bi su fekkee mën naa tontu samay laaj ma laaj ko mu tontu su paree ma daal di liir li ma bëggoon a liir ndax li ma préparé dafa bari gis nga instant ñaari ba may ñëw ñaari feuille blanche la bind ñaari page la bind titre téere yeeg livre yeeg page yeeg mais mënu ma cee fexe ba indi ci benn na Xaadim Buso rek ni muy déparé kon nag incha allah Xaadim Buso ñu koy déglu mu leer ñu lettre bi. Sëñ Tuubaa moo wax ni raamoo masiri ila Jurbel la daal la sasin law aayanoo sirrama fi sayri ma raamoo mais tubaab bi addum la sasin dañ maa bëggoon a yóbbu njaareem ba jël ma yóbbu ma njaareem ndax jàpp ni buñ ma yóbboo njaareem mbooloo mi jëm si ci man danañ dellu ginnaaw wala man dinaa dellu ginnaaw ndax njaareem fu viile laa fu mel noonu nee na buñ xamoon secret bi suñ borom nëbb ci biir yóbbu gi ma yóbbu njaareem kon duñ ma fa yóbbu ndax dañ ma yóbbu njaareem fa la fa gën a jollee waaye léegi xam nga yow nee nga ci ak mu jëm la négocier ne dafa metti woon ñu yóbbu ko mu metti lam fa dañ metti mu sonn bi mu ñëwee moo tax bi ñu ko bëggee yóbbuwaat mu négocier tubaab bi dalaa mos a wax ne dafa bëggoon yóbbuwaat sëñ bi est-ce que ba nga maa indil fenn ci archive fu tubaab bi wax ne sëñ bi dañ ko waroon yóbbuwaat foo xam ne sëñ bi moo négocier tax ñu bàyyi ko tubaab bi moo libéré sëñ bi jël ko def ko liberté par soit léegi bu fekkoon négocier na wax naa ko léegi naa ko waxaat ndax boobu dafa am solo bu fekkoon négocier na Touba gii lay dellusiwaat wala Darou Salaam yar ak njabootam continuer te lam nekkoon wala boog sax bu négocier xanaa mu teggi tànkam sax sëñ Touba bu négocier woon dana teggi tànkam xanaa ni muy yaree mos a soppiku ci njëlbeenu demam ak mujj demam ñoo bokk ñu ñuy yaree ni muy jàngalee mos a soppiku ni muy toppatoo taalibe yi mos a soppiku kon xanaa dafa négocier tubaab ba pare xanaa kon tubaab bàyyi ko ci lam nekkoon kon dafa négocier tubaab ba pare tubaab bàyyi ko ci lam nekkoon bu négocier kay kon tubaab bi xanaa du ko bàyyi ci lam nekkoon day changer méthode te xanaa négocier xanaa du nekk benn yoon rek xanaa du négocier beneen ci sa lettre bi nga indi rek yaa ngi rawal waaye xanaa kon day continuer di négocier tubaab bi di jëflanteeg moom jëflante bu rafet waaye tubaab bi mos a jëflanteeg suñu tubaab jëflante bu rafet même ci njëriñ mos a jëflanteeg moom jëflante bu rafet am na benn bis képp rek li koy gën a firndeel mooy suñ tubaab toog ba mu yàgg mu bëgg a dem xuru Mbàkke ñu ni ko résidence surveillée nga nekk dañ ko boole suñu balla corom mu dem xuru Mbàkke
di siyaare maam barab yi bàyyi yi waajuram bu jigéen jaaroom muy soxna jaara ama muy dem Poroxaan Xuru Mbàkke ba mu demee ba jant bi bëgg a fenk ba jant bi bëgg a so la ñibbi si waat njaareem bu fekkoon dafa négocier ñoom bañ bàyyi ko kon dañ koy bàyyi du nekk di mukk résidence surveillée buy dem fenn du leen du am autorisation du am dara waaye ñàkk a négocier ak ñoom moo tax ñu continuer def ko résidence surveillée bàyyi ko biir njaareem ndax xamatuñ ni ñu koy def ndax génne nañ ko jaarale ko fépp te xat dëmmut ci moom musta feebar musta am gàllankoor musta am benn cër bu wàññi ko ci moom loolu nag di karaama ci karaamaatul awliya yàlla defal ko tax mu ñëw njaareem ñu def ko résidence surveillée ngir ñàkk a juboo ak moom ci ay kaddu bu juboo woon ak ñoom ci ay kaddu duñ ko indiwaat njaareem di ko fa bàyyi dañ ko indiwaat Touba gii mu def ñibbi si wax nañ ci xam nga lii wax nañ ci ndax wax naa la ni la perfect crime xam nga ñu ko waxee France perfect crime mënut a am ci ak banditisme perfect crime du am mukk abadan maam crime bu mat jarima kaamila laa tuujadu jarimatun kaamila maam crime booy def mu mat sëkk ci côté yëpp du am mukk dañoo waroon bi ñuy def sa wasalaama amay tabal huda ci mujj lettre bi ñu def ko ci njëlbeenu lettre bi ngaan jaajëf murit amul solo marqué nga wasalaama amay tabal huda gi muy nekk ci mujj lettre bi waaye léegi lu tax amul ci njëlbeenu lettre gi waaye léegi lu tax kon ginnaaw nee na wasalaama ala may tabal huda te loolu ab yéefar lañ koy wax kon lan moo tax kon ci njëlbeenu lettre bi waxut woon loola lan moo tax ci njëlbeenu lettre bi maa ko yow yaay buuru buur yi yaa attabkat yi yow mi ñuy màggal comme ni ñuy màggale yàlla yow mi ñuy jox cërub suñu borom subhanahu wa taala dem ba ci mujj gi maa nga wasalaama amay tabal huda yow da ngaa gën a weddi sa bopp indi gi nga ma indil wasalaama amay tabal huda ci copier bii nga yor nii sax far indi gi nga ma ko indil daf maa gën a dimbali gën maa wan ni ma sëriñ bi deful lettre bi ndax bu ko doon def kon da koy def ci njëlbeen gi ak ca mujj gi comme ni mu koy defee ndax xanaa booy nuyu nit kay doo bàyyi ba wax ba àggal di ko doog a nuyu xanaa da nga ko nuyu ci njëlbeen gi ko te xanaa ñaari façon yu bokkul xanaa doo ko nuyu nit doo ko nuyu en tant que ab julit en tant que sa kilifa di ko nuyu waat en tant que ab yéefar da nga ko nuyu benn nuyoo rek mu gën léegi yow lettre bii nii nga xam te ni moom nga fi indi fadal mooy lettre bi ñuy waxtaane wala ban lettre la nee nga ma liir ko nee la yow liir ko ban lettre la lettre bi foo ko jëlee Xaadimu Rasuul liiral lettre bi ndax da nga ne lettre bi amut wasalaamu ala man ittabal huda wante su nekkul loolu sax du tekki dara waaye da nga ne nekku ci rek wax ko répété léegi li ñu lettre wala nga ne léegi man génn nga ci loolu li ngay wax nii mooy day wane man dama jàppoon xam nga si histoire Sëñ Tuubaa mais xamoo histoire Sëñ Tuubaa en fait xamoo ko mook tubaab bi xataa sax mag ñi sax ñu ne ko ñi nga xam ñoo la nekkal yow fa ngay sukkandiku def naa ne seen xam-xam yooyu suñu lii Sëñ Tuubaa musta def lenn loo xam ne dafay gàllankoor tubaab bi lu dut ne tubaab bi ñoom ñoo ko musta wóolu li doonoon problème tubaab bi bañ koy yóbbu fële nga xam ne mooy Gabon bind nañ ko mu leer ci archive yi bañ ko fay yóbbu di tax yóbbu ko ni kon pour rey ko de dañ ko foon yóbbu ndax gis nañ ne nit ñaa ngi koy topp lu baree bare ñu nañ ko yóbbu ba mbiram daal di ñu fàtte ko ñu yóbbu ko bañ ko dellusee ñu gis ne mbir ma dafa gën a yokk nag far xam nga ay bawol moom bawol daa ragal géej ñaari nit la ragal kaso géej ñu yóbbu ko jaarale ko ci géej kaso mu dellusi loolu moom miracle bu rëy la ca bawol ñëpp nag gars yi di fàqee fu nekk tubaab bi lam doon bañ xam na ne mu baax ni kii defu dara donte ay nit ñu ngi doon fon ay nit ñu ngi doon rambaaj ay nit ñu ngi tubaab bi xamoon na ne defu dara dañ koo tuumaal tubaab bi loolu nag mu waxoon na la fii la loi du plus fort est toujours la meilleure tubaab bi su lu bëggee takkal daal la koy takkal da koo wóoluwut rek mais xam na bu baax nit ki defu dara waaye nag effervescence bi amoon ak nit ñi di rambaaj di wax sëriñam ba nekk ca gànnaar naar yi ngeen di bañ daal di intervenir moo xam ne tubaab bi kii da koo bëgg a sàkkalaat taxe intervenir bind lettre ba si maa ngi ak moom soo neexee ma liiral lu ko indi ay garantie yóbbu ko tubaab bi tamit def ay garantie yu leer wax ci daa wax ko bu baax a baax yu bari du ma ko tolère nag su ko defaatee mu dem fa toog fa aw diir tàmbale nag junetee def am na aw lettre mu mbind boo xam ne archive yaa ngi fi ñu archive ko muy wax li nga xam ne moom mooy ndongoom yi mu leen di xamal ne taalibe yi ba leen seen caaxaat yi bu leen ma dugalati loolu mooy tënk lettre ba ñu indiwaat ko waaye bañ ko indi ba tey bëgguñu ba tey influence am gën a rëy xam nañu baax léegi jum nañ def ko daal di koy yóbbu jum nañ ci yenn bi ñu ko doon tuumal xam nañu amut
waaye ba tey nag bëgguñu ko fee bàyyi mu am liberté mbiri xëy ëpp leen loxo ñu jël ko daal koy def résidence surveillée ñu bëgg a tabax mu joxe 500 000 tubaab bi jox na tubaab yi 500 000 francs mi ngi ci archive yi seen sëriñ dañ koy tudd sax loolu di ko damoo jox na leen beneen xaalis ñu bëgg dem guerre ñu dem ay taalibeem dem ba mu demee Gabon sax doon nañ ko Balla Mbàkke sëñ Balla Mbàkke bind na lettre maa ngi ak moom archive yi pour mën koo seeti tubaab dañ ko may mu seeti ko Congo mu dem ay Ibra Fall ci boppam ñu jàppoon ne ab nit la koo xam ne moo leen ëpp mu xel dafa doon di jàpp ko Ibra Fall ci boppam négocié na te daa jege woon tubaab bi lool te lettre yi ñëw ci jamono ji ñëw mooy ci Ibra Fall la ñëw doon négocier ci lu bari ñu yóbbu ko résidence surveillée nga bëgguñu mbir yi ba mu bindu lettre yónni ko gouverneur bi pour ñu laaj koy autoriser loolu yëpp préparé na ko di ko autoriser pour mu may ko mu tabax jàkka ñu may ko pour mu tabax jàkka tubaab ba bañ lettre yaa ngi Orba mi nga wax ni indi na ko Robinson indi na ko keneen ak keneen indi na ko te archive lan lay delloo ba mu faatoo archive yaa ngi fi tubaab bi ne nañ ko yóbbu Touba ci secret ay njabootam négocier d'accord ñu yóbbu ko Touba secret tubaab bi saa bu ñu demee ba amaat ba mën ko indiwaat Jurbel indi ko fa suural ko fa waaye loolu xaw ma ndax am na wala amut loolu yëpp archive dañ ko bind ngeen ne déet waaye kenn da koy waxee ku fi wax rek nga leen tukkal àdduna yéen a jël mbir yooyu def ko ayib yéen a koy def lu leen neex mais histoire nii la ñëwee nii la dikkee su fekkee na ngaa jàpp ne loolu ayib la jàpp ne sëñ am ayib te jàpp ne loolu histoire am na waaye du ayib nag damay tëra histoire ba koog na mu gëm loolu si gëm la am mais lenn mënoo leen ko fee dindi ci li nga xam ne historiens yi indi nañ ko ci histoire u Serigne Touba ak tubaab bi te li ma fàtte bari na sax. waaw xam nga li nga wax nii dëgg la maanaam négocier ak tubaab bi li nga wax ni du ayib ci yow du ayib waaye da ngaa xamul méthode Serigne Touba moo tax dafa am yoo xam te ni dafa jàppoon ni moom war a am mayu ko ak sam moom waaw ndaxte li ñuy wax naan xasanatul abrar sayyiatul muqarrabin qaayida boobu la Serigne Touba jàppoon moo tax yu baree bari mu tere woon ko boppam ndax bañoon mu nekk zariya di ko def loolu xaraam am na ay kilifa yu fi nekkoon yoo xam te nii loola kenn doon ci yedd ndax maanaam lañ def du ak weddi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman la yàlla wax ay saxaaba sax amoon nañ ci yoo xamante ni nii bañ leen forcé dañoo wax te du gàcce ci ñoom ndax du ayib ci ñoom waaye waraax su leen waraax seen waraax bu leen yóbbu woon lii ma lay wax nii Ahmad Lo mos na ko wax docteur Mouhamed Lo su leen seen waraax yóbbu woon ci ñu rey leen duñ xaru kenn du leen wax dañoo xaru Sëñ Tuubaa bu fekkoon ñoom yóbbu nañ ba kanam kenn du wax ni daa xaru waaye waraaxam moo ko mayit mu négocier ak ab tubaab si nga bëgg a dugg baaxul génnaat si li ngay wax naan négocier ak tubaab du ayib Sëñ Tuubaa ayib la ci moom parce que daf ko araamal ci boppam wala udaani ka shu'araa yi Sëñ Tuubaa nee na du ma négocier du ma jige buur du ma def ni waykat yi def dugguma ci loolu du ma ko mos a def loolu la wax te moom mi ngay tuumaan lettre bi daa wax lu leer nañ ñi nee na ku leen wax ni man li ngeen nekk nekkuma ci li ma nekk nekku leen te duñ juboo ci ay point maag yéen xam leen ni kooka waxut dëgg loolu si wax te Sëñ Tuubaa am na juróomi téeréem yoo xam te ni daf caa tere loolu am na boo xam ne sax ma ngi cay wax ilhamu salaam wa taawaahum bi zina wa sariqa wa gayri dayni min fi'al fasaqa di wax maam ñi jige tubaab bi ak ñi jige buur yi leen yedd leen xamal li ngeen def musiba la buñ gisee ab buur wa minhum am nu ko waxee ni buñ gisee ab buur jàpp ni malaakam suñu borom la yaxsabuhu min malaki rahmaani buñ gisee ab buur képp jàpp ni malaakam suñu borom la subhanahu wa taala loolu moom mën naa wax loolu pare ñëwaat di bokkaat ci lii xel nangu ko loolu waxuma ne sax ku ragalul yàlla waaye koo xamante nii sax da ngaa am ay principe képp nit ko am ay principe képp rek ci ñi yar képp ñi ci am ay principe maanaam loolu luñ ko def te ñëpp am principe ñu yar maanaam yow mii képp boo amee ay principe doo bañ dara di ko bëggaat abadan yonente bi sax ne ab julit bu baax du wàcc mukk di ko lekkaat ab kël bu rek mooy wàcc di ko lekkaat
te beneen bi mooy Cheikh Omar Diagne mi nga xam te ne yow daanaka say wax ku dégg xam ci moom nga sukkandiku dafa def tanaqut te nit bu xasee wax dara ba pare amu ko xanaa Buxaari bi sëb sëriñ Buxaari ba mu fekkee waaja yaru leget di ndax ay bëy dafa delluwaat ni ko du ma jël sa hadis Cheikh Omar Diagne mi ngay sukkandiku ci lu ëpp ci say wax wala Rawaan Mbay ñoom dañoo def tanaqut seen i wax ñi dañoo dellu gi daan ñu def tanaqut moom nee na woon Cheikh Omar képp moo def résistance waxoon na loolu donte weddiwaat na wax ja am na moom lu muy dooleel am na fu mu far kooku nag bu fekkee dafa far foofa wala mu wax lu mel noonu mu ñëwaat di. beneen bi mooy yow Fadel ragal yàlla Fadel lettre bi nga xam te ni moom lañ doon waxtaanee ndax mooy bii lettre bu jaune bii de moom lañ doon waxtaanee bu jaune bi moom lañ doon waxtaanee am da nga koo binduwaat bu mu gën a leer wala lan moo tax mu weex léegi tontu ma ci laaj boobu. kay suñu Adama. lettre bi Fadel indi du lettre bu baax bi liir naa ko Seydina Omar Diagne indi na ko ci baxsoom maa ngi koy dugal léegi nii ngeen gis ko insha allahu tabaraka wa taala lettre bi lettre buñ fent la du lettre bu baax lettre bi baax maa ngi koy dugal indi ko muy ab mul xaq ngeen gis ko xam ni bii nii buñ fent la waaye bi Seydina Omar Diagne bind ci origine bind mi mu nekk en français defal lépp ñëw ci ñu traduiraat ko suñu Issa Gueye traduiraat ko ci ak mujjam traduiraat ko te salaamaaleykum wa rahmatulah ñëw ci ñaari yoon lettre boobu maa ngi ko dugal léegi nga gis ko incha allah. lii nag mooy problème bi Xaadimu Buso yow kon téere la woon sax liiroo ko jiimoo sax liir la ñu indiloon xam naa sax pour matt bi nga wax sax xamoo ko sax mooy fan jiimoo ci gëstu bari ñoo da ngay débat ci mbir yi ñoo ne da ngay dindi ay mbir wax dëgg yàlla lii nag wax dëgg yàlla du respecté nit ñi xaqiqatan du respecté nit ñi yaa ngi wax ci njëlbeen di wax ba dana xaw ne lettre bi wax nga ba sonn daal ne Rawaan Mbay kese moo ko indi yaa Rawaan Mbay kese moo ko génne moo ko indi nga dem ba ci biir ñu indi lettre bi nga naan léegi ndax lii ci Rawaan Mbay la jógee wala foo ko jëlee waaw sëñ bi kon kay wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla yi gën muñ dara ala ko daal man jàpp naa ne débat bi moom li fa waroon leer na nañ te dégg naa ci biir kaw na nga ne ma ndax lettre bi nga am déedéet amu bi kay kay soo bëggee kay léegi da ngay taxaw nag di ma xaar nag léegi nag man loolu nga xaar ndax lii kese la am déedéet ndax lii kese la sëñ bi bind ci luy wan def lu négocier wax nga dëgg nit du négocier benn yoon kese daal fay yem déedéet sëñ bi négocier waat ba ñu décorer ko Légion d'honneur kay de may nag ma indi nag man loolu laa bëgg loolu lay xaar yaa ngi ko dégg séeréer lettre bu jaune man de la waxtaane lettre bu jaune kay waxtaane lettre bu jaune yow lettre jaune kay ma koy doon gis si Xaadim nag wax dëgg yàlla si Xaadim xam nga li ñuy waxtaane ba Xaadim Buso léegi yow mës ngaa teg bët est-ce que mës ngaa jéem a ibbi bët rek téere bi Rawaan Mbay bind est-ce que mës nga cee teg bët su fekkee waaw est-ce que yor nga ko sa kër kan mooy sëñ na Omar Diagne tontul samay laaj léegi tontul samay laaj waaw fi Adama da ngay xool loolu ma envoyé lettre yi ci ànd nga xool ko nga lire ko en français am na en français ñu traduire ko en arabe. jàpp naa ne dafa mel ni li nga indi woon li nga yoroon yëpp indi nga ko de ndaxte léegi moom yàlla loo ñu indiwaat léegi say sëriñ ñuy wax ne lettre dañ koo sos waaw loolu kay moo tax ñu débat loolu ngay wax depuis le début Xaadimu Buso léegi su fekkee mbir yi amatoo dara su fekkee ndax une heure passé na une heure su fekkee amatoo dara loo indi amatoo laaj yu ma laaj nga tontu samay laaj su fekkee daam laaj yu ma fàtte woon nga indi ma sa laaj yooyu ñu laaj di tontu ngooñ dem parce que du fi toog nag ba minuit rek di tàppale ko waaw dama jaaxal léegi itam da ngay débat dangay dugal ay mbir ala kulli xam franchement guddi na fii minuit 13 jot na jàpp naan li fi jot a wàcc mën nañ koo doyloo su fekkee ne Xaadimu Buso amatul ay laaj yu ma laaj samay laaj su fekkee bëggul ton dañu daan arrêté fi débat bi ñu doyloo lu fi jot a wàcc xam noonu fi wàcc waat ci ginnaaw gi loolu moom seen problème la mbir yàpp naa ne leer na xanaa mënoon ne lu nangu ne sëñ bi moo bind lettre bi wala nga dem wuti yeneen preuve wala bind ko saa bu ñu gisee ne bind ko ñoo xam ne kon bind ko waaye fi mu nekk nii li ñu mën a jàpp moom mooy sëñ bi ko bind te loolu wutewul ak dara sëñ bi doon doxalee ay mbir yu bari yoo xam ne confirmé nañ ko
waa kay suñu aadama li xoromu ci mbir mi mooy lettre bu jaune bi maa ngi am léegi nii di gëstu waaye dindi nañ ko ci seen seenu YouTube biñ ko defoon supprimé nañ ko ci ndax xam nañ ni fa jëm ak ñoom dindi nañ ko ci waaye teewut fexe naa ba am ko avant ñu koy dindi nañ ko mais fexe naa ba am ko avant ñu koy dindi maa ngi lay woowaat kookan la maa ngi woowaat dama jàpp de sëñ bi fexe naa lettre bu jaune bi fexe naa ba am ko dindi nañ ko seen YouTube bi pour wan la ni la seen tappale yi nii feeñ mais am naa lettre bi suñu aadama dinaa ko dugalaat léegi nii incha allah léegi nag li ma bëgg a dolliwaat mooy dañoo waxoon sànq ci mbir mi ñu continué woon ci li ma njëkkoon a wax jàppoon li ma wax dafa jéem a dajji waaye amu ci lu mu ci loolu naan mbaaxaan mën naa am saxaloo ndax guddi dafa gis bëccëg dafa gis damaa jàpp ne da nga am ma gisu ko bëccëg loolu laa jàppoon dama jàpp na nga ma sëñ Tuubaa gisul mbaaxaan bëccëg guddi dafa gis ndax nangam ak nangam ba tey indiloo ma loolu kon loolu day continué di validé ba tey beneen bi mooy li ñu wax ni maanaam gouverneur Thiès maanaam wowul sëñ bi ci leetar bi loolu lañ wax ndax dañoo wax ni kii bind ci turu sëñ dafa wax ni jotuma sa benn ndaw jotuma sa benn leetar loolu la wax mais li wér mooy sëñ bi jël na leetar gouverneur Thiès Alice le 2 mai 1903 sëñ bi jot na ko 13 jours après li ñuy wax ni après leetar bi 14 mai 1903 14 mai 1903 la leetar bi wax sëñ bi mi ngi jot avant loolu date boobu le 2 mai la jël leetar bi maanaam 13 jours avant loolu buur bi di ko ci woo commandant Thiès di ko woo di woo sëñ bi tontu ko lettre bu ñagas mooy lettre bi may tontu bi ma indi woon léegi nii lettre bi ci archive lañ ko jëlee archive nationale fa lañ ko jëlee ñu traduire ko en français la woon maam français bi lañ gis ñoom ci archive lañ gis tubaab bi da tubaab bi traduction français bi lay am Omar Ba indi na ko ci téeréem bi Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales indi na ko lii koy wax dëgg yàlla mooy gën a démontrer li ngay wax dara amu ci yéen seen lettre bi bind na ni sëñ bi nee na gisuma ndaw jotuma leen maa ngi ñaan nag yéen mbokk yi bu ngeen di monter document bi débat bi ngeen monter waale lii mu wax ni lettre bu jaune moo tax ma gaaw indiwaat ko ndax bala koo effacé ndax wóorul te moo effacé ko ngeen boole ci vidéo bi ñuy wax noonu bi ñuy décorté lettre bi ñoom seen bopp ñoom wax bi seen kii taan indil ma lettre bi muy 28 secondes boobu nañu ko boole waat ci biir débat bi nit ñi mën a comprendre maanaam documentation xam ne wax bi si las ak nas mooy seen biir kon lettre bu jaune li tax ma tudd ko loolu moo tax ma tudd lettre bu jaune bien lettre bu jaune loolu moo tax ma tudd ko kon su ko defee kon ñetteel ba ci dolli mooy te lettre bii sëñ Touba moo ko bind 14 jours après seen lettre bii ngeen di wax te lam ca bind gis nañ ko archive indi ko Seydina Omar Ba indi ko ci téeréem page 113 mu leer nañ ñi Omar Ba mi ngay wax Seyd Omar Ba monsieur Omar Ba ci boppam lettre bii mën a jox te tam tàmbalee ci wasalaamu ala man tabaan huda jeexee ci wasalaamu ala man tabaan huda moom moo ko bind man nag am naa mbett lool parce que jàppoon naa ni boo li ngay coow lépp ñaan mbër maag nangam di tudde nit ñi ay mbër ak ay ladd guerre wax ju ñaan yu nekk ñu wax ko jàppoon naa ni tey boo ñëwee débat bi sax du jël 30 minutes wala du jël 15 minutes da ngay ñëw rek ni sëñ bi bindul lettre bi parce que nangam ak nangam mu ko defee léegi man du ma mën a fee weddi affaire bi mu daal di jeex waaye man indil naa la ay argument daanaka lu mat junni argument téeméer argument te la yow sama benn wax rek sa ngay continuer sukkandiku ca continuer di wax wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin léegi xam naa nag suñu Xaadim maa ngi lay jaajëf lu baax def naa ne débat ma mun na yem fii ndaxte nag ñoo ngi delluwaat ci ginnaaw yaa ngi waxaat di répété léegi mën nañoo doyloo nit ñi li nga xam ne dégg nañ ko su fekkee ne leeral nga fi loo xam ne day wane lettre bi taxawut nit ñi dégg nam seen xel xam nañ ko su fekkee ne leeral naa ko lu yoon ne leer bi lettre bi taxaw na jàpp na li ñu di doy na donte nag man tàmbalee gu ma dama doon indi ay tontu rek ci li ngay wax peut-être na mat beneen yoon waaye mën a yébale fii mbir bi te sax dafa am benn munaasaba bu am xam munaasaba dañu koy faral di wax ci ilmul Qur'an waaye nag ci def naa ci lépp niñ ko di ko ciy settantal mooy da ngaa tàmbalee ce débat ci loo xam ne wérut yàlla subhanahu wa ta'ala tëjal la ko ci loo xam ne tamit wérut mooy loo xam ne ay sos la nga tàmbalee daal di tëjee loo xam ne ab sos la waaye yaa ngi tëjee ne dañoo dem ñu daal di tëj seen ba pour nga bañ a gis li nga xam ne mooy ñun lañu indi li nga bàyyiwul xel rek te mooy nit du ëppal mais da nga xaw a ëppal tuuti da ngay gaawtu nit du gaawtu te xam naa ne fa nga nekk ab kilifa nga te bàyyi di gaawtu te ànd ak sa sago di gëstu bu baax bala ngaa dugg ci loo xamut bala ngaa dugg ci guutam waxoon naa la ne soo ñëwoon débat consul di nga ko jëlee gàcce gu rëy góorul fàtte jàpp naa loolu moo la dal fii tey
ndax da ngaa dugg ci loo xam ne xamoo ci dara te ku dégg xam ne xamoo daal li ngay wax bi ci jiitu mooy lettre jaune boo koy lettre bu la xamoon luy lettre jaune lettre bu li ngay wax mooy li ñu dugal loon ci YouTube loolu noonu mooy même lettre bi la ab mbokk moo ko jëlee daal di koy bind wàcce ko ngir mu gën a neexal yéen ndax ci aslu ba nekkut lu neexal lii pour ñëpp loolu mooy saani ñu daal di intimaat ci boobu daal di koy lire saaniyan yeneen xam nga ne nga reetaan naan lu reelu dañoo dindi mbir ma ca chaîne ba ñun dinduñu dara ci chaîne ba ci boppam moo tëj waaye amuñ dara luñ fa dindi da nga jàpp loolu kon loolu tamit tuub nga dellu ci yàlla sun borom waaye mun naa fay mooy rek ku tàmbalee lu amut daal di tëjal amut kon day wan ne liñ ciy dégg sirr bi man li ma ciy déggee mooy kon Xaadim Bousso mi kat day wax lu ko leerut day wax loo xam ne xamu ci dara waaye andi ci dëgër fit gu rëy la nga wax ci Mbaaxaan Jóob di ko répété tontu naa la ca da nga wax ci mu yónnee ko li nga xam ne moom mooy archive li ñu wane waxoon nga ko ci biir wax gouverneur ba waru ko yónni li nga wax yëpp da nga koy dégg rek seetaan naa sa waaja ji Guèye dégg naa bu baax argument bi indi dama koy topp lu bari xaw ma Moussa Guèye Sylla liir naa ñi nga xam ne ñooy bind di wax ci Paul Marty bu baax ci seen sëriñ di génn ci murit ak lañuy bind la ñuy yéem a sax pour tegi lettre bi waaye loolu yëpp amul dara lu ci taxaw lépp rek waxi fanatique la tax ñoom dañoo jàpp ne lu ayba la tax jàpp ne ayba la nag mooy dañoo jàpp ne te wala dañoo jëloon yëkkati sëñ bi yëkkati ko wala bokk sosol ko ay mbir xam ne yorut mbir yooyu su feeñee day mën na doon ayba ca te ñu jàpp ne ayba la ci ñoom waaye aslan mbir bi mën naa bañ a doon benn ayib waaye nag ñoom sax ñoo la tànne ci ni ñu koy indee parce que ni ñu koy indee da nga gis ne nekkul loo maîtriser waaye loolu sax ñoom si boppam la ñuy indi si sëriñ yooyu suñ ko indi woon du mën a taxaw fii ndax nekkul loolu ay murit ay fanatique yu ñëw ñu wax seen sëriñ dara ñu ne loolu duñ ko nangul kenn ndaxte ñoo jàpp ne loolu ak musiba ànd ak ne Paul Marty ñoom Vincent Montaigne wala Cheikh Tidiane Sy bind na ci ab tey wala Rawane Mbaye wala keneen loolu yéen seen bopp la nekk rek waaye Rawane Mbaye téere ba mu koy bind yaa ngi mel dafa bind Sëñ Tuubaa bindu si Sëñ Tuubaa ay parti kese la ci waaye ci ñëpp la bind la mu waxal Sëñ Tuubaa indi ko mu nekk archive loolu la waxal ay sëriñam kon nekkut ne moom daa jàpp ne loolu da doon ŋàññe kenn ànd ak ne ñi ngay jàpp ne dañuy ŋàññi sa sëriñ contexte bañ ko doon waxee nekkut sa contexte di yëkkati sëñ beek di ko wàññi wala boog jàpp ne colonisation dafa jeex ñu ne moom moo arrivé Sénégal léegi ku indi leneen da nga koy wàcce loolu suñu contexte tey bii la waaye contexte boobu beneen contexte la te ñu ko bind nañ ko bind avec toute objectivité waaye histoire nag dafa yaatu histoire mooy domaine boobu domaine de controverse la dañu koy jàng ma jàng naa controverse histoire dafa nekk benn point boo xam ne point la ci histoire wala boog benn matière histoire loolu nag foog nit xam ko doo xëy daal di koy doon déedéet doo xëy doonu sëriñ ànd ak di wër gauche ak droite fu ne nga dugg fa xëy rek bëgg a xëy daal di nekk historien wala xam li nga xam ne moom mooy histoire wala déglu fii gauche ak droite rek daal di xam histoire kon histoire nag moo yaatu nit mën naa ñëw nekkul sax lépp lu nit indi rek ci histoire moom moo wér waaye nag soo bëggee wéree di dara daal di koy sànni ci histoire doo ko teg nag ci xët-xët ak ci sëñ bi wala samay sëriñ wala moo ñoo fi moom Bamba fi moom déedéet doo ko teg fa nga koy teg ci xam-xam daal di doo ko teg ci terroriser nit ñi doo ko teg ci napp nit ñi doo ko teg ku indi rek nga dafa noonu sëñ bi doo ko teg ku indi rek nga ne dafa bañ sëñ bi doo ko teg ku indi rek ci iñaan da nga koy teg ci xam-xam nangul nit ñi la ñuy indi ku nekk daal di xool la ko gën a dal xelam mu daal di jël waaye soo leen jëlee débat bi teg ko rek lu ñu wax ci sëñ bi rek su nekkul la dëppoog la ngeen bëgg ngeen jàpp nit ñi naan dañoo bañ sëñ bi dañoo iñaan ak dañoo soxor rek kon iñaan soxor bañ sëñ bi waajib la su fekkee ne wax dëgg wax li nga jàpp li nga gëm teg ko ci ab logique ab cohérence mooy bañ sëñ bi mooy iñaane ko mooy soxore ko mooy loolu waajib la tiita la gàtt gi nag ak xasta beeg saaga beeg loolu yëpp mënut a teggi dëgg ci dara mënut a tax dëgg daal di bañ a fenn wala neen daal di nekk dëgg man fii laa yemale bi mooy sama audio bi mujj assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tàggoo woon naa ni wasalaamaaleykum tamam Fulda nee na guddi na min wi jot na man de guddiwut fii xanaa man 10h 21h jot na fi ne nii te 8h ba tey maa ngi toog 8h ba tey maa ngi toog géej gi dama ko taaxir julleegu ma ko fi ne nii ndax waxtu wi yaatu na dëgg débat bi am na importance ci xam-xam la ñuy leeral
waaye yow nee nga dafa guddi foofu te weekend lañ nekk nag yaa ngi Paris bi sa waay yaa ngi Paris bi ah nga nekk Paris di weekend suba di dimanche nga war a grasse matinée boo jullee fajar ba tëddal nelaw ba doyal am na nga am benn job booy def ci suuf sincèrement parler man ma xamoon lii wallahi allazi la ilaha xayru ma xamoon lii du ma fi ñëw di débat yow ndax man jàpp naa ne xam-xam ci la ñuy débat wax loo xam te ne day leer affaire bi jeex waaye yéen ngeen di wax ngeen di falsifier nag di indi ay résolution ak la ak di ma topp su ma waxee nga toppaat ci li ma wax di ma laayaat ak a wax yow li may wax bu ci référé wu bu ci laaj daj ko nga indi yeneen wax gaaw mais yow loo xam te nii subhanallahi alazim malheureusement comme waxtu yu may ñu ko moo tax bëggoon naa am na feneen fu ma bëggoon a ñëwaat muy ci wàllu lettre bi madmunan li am ci biir lettre bi ci langage arabe ma indi ko indi tamit yeneen taxbiraat yi Sëñ Tuubaa di waxee arabe loolu bëggoon naa ko xam naa ni comme da ngay daw bu keneen ñëwee wala bu ëllëgee bu ñu amee temps ci face au destin ma ñëw ci naa ñëw ci xasaayiti sëñ bi tamit dinaa leen ko dig yéen waa face au destin ngir mu gën a leer ci yéen dinaa leen indil ab muhaadara kaamila ci diggante sëñ bi ak tubaab yi ak ni mu doon jëflantee ak ñoom indi ci ay mbind sëñ bi loo xam dinaa ci wax ba àggal te samay wax du ci bokk lépp ko maanaam lu muy sax commentaire dama indi sëñ bi wax daal di toog loolu laay def maa leen ko dig yéen waa face au destin léegi nag wax dëgg yàlla bëggoon naa débat bi continuer ñu am temps ba waxtaan ci maanaam ni sëñ bi daal lakki arab ak arab yi nekk ci lettre bi nga xam ne ay wolof képp la bëggoon naa koo xam Paul Marty ba dem Algérie ba jàng fa arab sax yaakaar naa bu bindoon lettre bi arab bi du am lettre bi du am ay njuumte ndax xëy na lu mu gàtt gàtt am na lu mu xam ci arab waaye naka doon bind nag dañ doon jéem a xeex sëñ bi te sëñ bi moom nee na an nahwu wal arudu wal bayaanu li sulibat wali biha ayaanu sëñ Tuubaa boo liiree saadatu tullaab wa raaxatun li taalibil i'raab ba dégg ko mu naan walan tanaali diina hatta tasturi jismaki ya zaynabu bi taxamuri di wax ci ni muy waxee arab ni mu neexee ni muy lakk arab ni mu neexee yaakaar naa lettre bi Sëñ Tuubaa wees na fu muy bindee arab ba pare mu nuru ay wolof mbaa mu nuru arab la comme yëkkati nga jotaay bi nag wax dëgg yàlla te yaa ko njëkk wax man sama ngor mayu ma woon ma yëkkati jotaay bi wallahi maa ngi am gan am ay yitte am ñu jóge woon Dakar seet si woon ma tey moo taxoon ma waxoon ni leen débat suba ngeen ni damay daw ma cancel loolu lépp ndax maa diggee woon ni lu ma fekk dinaa ko cancel ma matal loola nga ñëw naan da ngay yëkkati jotaay damaa am rendez-vous kilifa bu mag waaye fi ne nii damaa woo léegi ma ne ko da nga maa waroon mayaat ma une heure de temps mu ma fekk 30 minutes ñu gisee mais dama ne ko mayaat ma une heure de temps ñu dem mais comme yëkkati nga jotaay bi nag man léegi as gor laa du ma la topp ba nga sës nag na nga ko yëkkati kon ndax man sama ngor mayu ma woon ma yëkkati jotaay bi mukk te yëkkati woo ko waaye nag ginnaaw yëkkati nga ko nag ma lay xamaat tamit ni la maa ngi lay baalu àq bu fekkee wax naa la benn dépassement bu ma la war sa wax wala ma wax la lu ñugu sa xol di la jégalu di ñaan suñu borom boole ñuy jéggal ndax ñun tasawuf loolu la ñuy jàngal maa ngi lay ñaanal te bu ma julligee wallahi bu may sujud daa ñaan suñu borom defal la tawfiq yombal say mbir te yombal suñuy mbir ñu ñaar ñëpp wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Tuba ñëwaat nag maa ngi jégalu mbokk yi tàggoo woon na waaye il faut ma ñëwaat ndaxte modérateur bi mi ngi fi waaye Fadel moo bind fin nee na guddi na mi ngi fatu daal di bind fin te modérateur bi mi ngi fi woon yaakaar naa bu amoon respect ci modérateur bi sax dina bàyyi modérateur bi bindal boppam fin mais moo bind fin xam naa dafa tiit jaaxle am lu mu doon jaaxle dafa jaaxle ci boppam xam naa rek ndeysaan waaye yàlla na yàlla dimbali ma rek yàlla na yàlla fekk say aajo yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla setal sa xol ba doo jàppal menn mag lu bon. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar xam naa daal yoon bi ngeen bëgg jëm yoon tappale la tappale moom bokkul ci mbir yi parce que li ngeen bëgg a def nii mooy débat ba pare ngeen demaat naan Babacar Ndaw ñu mu ne fa di wax aman laa fekk du fi toog naan damay débat rek Babacar Ndaw te ma débat ak Xaadim Buso ba pare da ngeen waroon jël ñaari mbir rek boole koog man kon ma débat ak moom waaye li ngeen bëgg a def mooy yoonu tappale man li mu leen di dénk rek ba ngeen ragal yàlla suñu borom xam ne dëgg rek muy mujj tappale mën na ndax fii nit mais mënuñoo ndax yàlla suñu borom lépp lu ñu warante fii wax ko yàlla dinañ taxawal ci kanam yàlla suñu borom man ko lépp lu nit def rek bu jéem a ndax dik nga xam ne boppam rek lay ndax mënoo laa lay dénk di ko dénk keneen ku mu mun tuddoon ci groupe bi dëgg dafa leer kenn mënut a taxaw dox ci kaw dëgg jullit daa war a def fu mu fekk dëgg daal di koy jël mais lii ngeen jël nii du yoonu ku bëgg dëgg yoonu tappale la débat am na mën a xaar ni suñu pare nga da ngay woo oustaz Babacar Ndaw pour mu ñëw daal di commentaire ci débat boobu te am fu mu far am lu mu gëm ma dégg ay audio sax am mu wax mu nam sax moo doon sa Xaadim Buso fekk na loolu problème bu rëy la lu ñaaw la lu soof la loo xam ne daal rafetul ci
aw jullit buy wane dafa bëgg li nga xam ne moom mooy dëgg. maa ngi dellu di baalu ñëpp nag ak di baalu suñu sëriñ Xaadim Buso di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu may ko xoluk muñ may ko ak woyofte gindi di ñaanal waa groupe bi yëpp mu tàppe xol yi ñi ma jéppeeg ñi ma mereek ñi nga xam ne rek lépp ñëpp ay jullit lañ li ñu bëgg rek mooy leeral li nga xam ne moom mooy dëgg ñu seetee rek nga xam naa ñu rusé ma sax tur wi ñuy saagaat ñuy xaste ak ñu rusé ma sax tur wi xam ne sëñ Fallou lañuy xas wala moom la ñuy saaga ñaan yàlla subhanahu wa taala moon ñu dëgg ba noonu mooy dëgg ma ngi woyof ñu topp ko moo ñu neen ba ñu xam ne mooy neen mu may ñu musal ci li nga xam ne mooy rëy ñu leen koy moytu asalaamaaleykum wa rahmatullah. déggul de sëñ Babacar ak sëñ Adama boo demee fi ñu jëlee lettre bu zone bi li ñu fi doon def noonu ci audio 28 minutes bi léegi lii nga fay fekk vidéo bi amatul ci seen chaîne YouTube léegi li nga fay fekk muy firndeel ni kon lañ doon tappale bañ demee ba xam ne loolu ay tappale la dañ ko daal di fexe ba génne ko ci seen site bi léegi. waaw suñu Fadal yow man tàggoo woon naa waaye danga may xiirtal ci may ñëwaat rek danga may yëngal fi ne nii waaw Fadal yow waaraate bi ngay def ni naan da ngay dénkaani ragal yàlla est ce que bi ngay bàkku bàyyi woon nga ko xel bi ngay bàkku di woowee nit ñi mbër say nit di woowee nit ñi dadd guerre nga naan nit ñi dañuy fen naan nit ñi amuñ jom leen traité di leen saaga di leen xas est ce que yow boobu bàyyi woon nga xel ragal yàlla ba nga demee ba daanu ba xam ni amatoo dara ci la wax ci nga commencé naan li ma leen dénk mooy ragal yàlla abadan suñu Babacar Ndaw di bawta yow day commentaire. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi nekk Italie maa ngi lay ziare bu baax a baax tur bi daf maa raw maa ngi koy jégalu bu baax a baax am naa tuuti ilxaaq lu may ilxaaq ci li nga wax rek ginnaaw bi ñu rafetlu kàddu yi ak yar bi mu àndal ak argumenté bi dama ci am benn xalaat te mooy li nga wax ni thèse danañ ko munaqasha boo xam te ni daanaka bu fa jógee di jar kenn di ko munaqasha waat ndax ay borom xam-xam ñoo koy saxal loolu tamit damay jàpp ni am na thèse yu bari yoo xam munaqasha nañ ko ba pare ay docteur ñoo ko munaqasha te thèse yooyu des am ay critique ba tey bi ci gën a siiw tey suñ jamono ma ngay taqdisul ashxaas fi fikri suufi ay docteur ñoom Salih as-Suhaymi ak al-Ghamidi ay borom xam-xam yu mag ñoo ko waroon di ci munaqasha docteur Mouhamed Ahmad Lo ba naw ko ci loolu tam buy état bi yu bëree bëri waaye gis nga ba tey am na lu ay nit dindi ca thèse ba wax ni lii saxut ca ne ko wax amuñ luñ leen ca mën a dindi weddi ñu ci ëpp ci ñoom indi nañ ci yoo xam te ne nii borom téere bi def caa juum ñu saxal ko ak yeneen maanaam benn université mën naa def thèse mën naa munaqasha ab thèse ba pare du tee thèse ba des la preuve mooy mën ngaa am sa thèse yow nga bind ko ci chiites yi bind ci wax ci ñoom chiites yi ñëw ci maraajax ya nga indi ñoom ñu indi seen maraajax wuute ca yow wala suufi ya wala neneen comme ni am ni taqdis ashxaas fi fikri suufi beneen bi mooy li nga waxaat ci ni borom thèse bi mën naa am mu sëñ bi bindoon ci misaal exemple laa joxe tuddoo sëñ bi sax mu bindoon Kazu Rajab 27 nga bind docteur Rawxaan bind 27 moom bañ a bind Kazu ba waaye bu boobaa ci académie dañuy wax ni du amaana ilmiya man jaar naa ci université ay université yu bokkul sax laay wax te ba tey maa ngi ci université yi di leen fréquenté waaye maanaam amaana ilmiya li mu laaj mooy yow lu mel noonu ab lettre wala lu mel noonu boo koy indiwaat da nga koy indi comme nañ ko indee ñoom te noonu la def sax pourtant parce que moom boo seetloo origine lettre bi la indi def ko annexe maanaam def ko mool xaq kon bu fekkee kon loolu lay wane kon moom defu ko ci moom 1400 nangam boobu wala 1200 nangam bi ni mu ci amee noonu day wane moom defu ko ci kon ndax bu ko ñu defoon amaana ilmiyaam la mu koy laaj wax mooy da ngay wax ni bi tasarruf lii kat date bii kat maa ko changé loolu kon la muy gën a firndeel mooy bu fekkee moom defoon na ko ni ko doon di si thèse ba kon dañu ay borom xam-xam te defu ko woon sax nag far ndax li tax ni defu ko woon mooy lii ma la wax bu fekkoon defoon na ko moom tey kon du indi origine lettre bi bu fekkoon dafa tàppewaat lettre bi daal di koy indi bindaat ko daal ni kat la sëñ bi bind wala xaama nangam la bind waaye maa ko changé lay def day def benn def bu sew ci demaat ci suuf daal ni lii kat maa ko changé waaye lii la woon loolu boo xoolee baxte académie yëpp da nga ko dee fekk da ngay gis ni maanaam nit ki bu soppee dara ci waxi jàmbur dafay bind ni man maa ko soppi waaw. ok wax boobu ci Paul Marty dafa am lu ko indi dafa am contexte ndax Fadal dafa wax ni Paul Marty dañ koy jàppee noonu sëñ bi du woon noonu sëñ bi ci kaw loolu laa waxee ni kon
kon wax dafa am dégg-dégg ci kaw noonu laa waxee ni kon heureusement ma nekk fi sax ci laa waxee ni kon mën naa nekk noonu sëñ bi ci tàmbali ba mu nee ba ca mujj ga mu xam sëñ bi daal di nekk bañ a nekk noonu ndax li Fadal wax ni Paul Marty bi woon noonu sëñ bi moo tax ma waxee noonu mais du question que man maa tëb man li ma njëkk a saxal mooy Paul Marty noonu sëñ bi la waaye bi Fadal waxee loolu contexte wax ji laaj ko ci laa ko indile wax boobu loolu bàyyi ko xel bu baax a baax kon. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu bàyyi nag analyse yi ak borom xam-xam yi ñëw nag décortiquer émission bi ni mu demee comme que Fadel ñu ngi koy jaajëfal bu baax waaw comme que nee na foofu xaw na guddi aussi nañ ko nangul ngant loolu kon dañuy bàyyi ñu bàyyi oustaz Babacar Ndaw mu wax ñu moom lan la gis ci émission bi ak naka la ko jàngate incha allah